loolu benn cabaxal la woon rek après yenn yi moom yaa koy yeggalil sa bopp parce que je peux pas m'attarder sur ça parce que ce sont des sujets yi nga xam ne maîtriser wu ma ko je suis pas un sociologue pour savoir mais scientifiquement ñu ma déglu scientifique yu ma déglu yëpp noonu nañu c'est très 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 nocif pour les enfants waaw donc ñun loolu mooy suñu problème fu mu ne nii mooy ce gars il nous a arnaqué il a détruit plus de 8 pays waa xaaral ma dugal Cheikh Baye maa ngi waroon couper Cheikh Baye mu ngi ñëw xaaral ma jël Cheikh Baye kon suñu kii bi nar naa continuer Cheikh Baye mu ngi moom it sama xarit la malheureusement suñu live bi 2 heures de temps la waroon continuer mais xam naa dina gën a continuer te ma damaa gëmmentu sax il est quelle heure il est minuit et quart. Ousmane maa ngi lay ziar asalaamaaleykum. sëñ Cheikh. xaaral ma waaye sama sang gi ni maa ngi jégalu fi ma nekk dafa xaw a lëndëm nag. ah taalal lamp bi nag Cheikh Baye yaa ko def de. naka yi tey bàyyi nañ si jàmm. non baax na dama lay tooñ rek yàlla xam ne dama lay tooñ ni baax na wax ji rek moo ci ëpp solo. macha allah naka liggéey bi ñu ngi kontaan lool sànq ba léegi maa ngi lay topp wallaay. ah yow man de xamoo ne yaa ngi kii man dégguma la. ah déet maa ngi ci doon barkeelu de. ah léegi loo xalaat ci suñu waxtaan bi. am na solo trop kay macha allah te wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee jamono ji dañoo toll foo xamante ne dañoo soxla ñu ñuy yee ci ndax lii lëndëmal xel yi bëri na nit ñi wan que ne ay nit ñu baax lañ di ñu leen gëmloo ñu di leen adoré te fekk ñoom ñoo yées iblis bëri nañu lool nit ñi wan ne ñoom ay nit ñu bon lañ ñi di leen aboré di leen sib di leen jëppi te fekk xëy na ñoom ñoo tene wala ñoom ñoo gën fuuf ñi nga xamante ne ñoom lañ ñuy wan bëri nañ lool ñoom itamit ci jamono ji donc il faut mu am ñoo xamante ne ñu mel ni yéen lañ ñuy mën a def balance maa ngi gis léegi yaa ngi ekkati livre Obama di fàttali ne waaw di fàttali ne ñu baree bari fi mu toll nii dañoo jàpp ne ab héros la y compris man mi ACD bi dama jàppoon ne benn héros bu rëy la ku defar der bu ñu la fekk ndekete boo ko jàngatee ba ci bi da ngay gis ne criminel bu mel ni moom ci histoire Amérique musul am waaw musul am mën nga ko waxee noonu musul am maanaam li mu def ci guerre li mu rey ci doomi aadama ak sax façon bidaa boo ko mënee waxee noonu bidaa yi mu indi ndax guerru drone yi ak tir de ciblage yi toog fi nga neex rey fa la neex kenn mus ko am plus de 40,000 personnes yoo xamante ne nii ci mandature am deux mandats yi mu def rey na leen avec impunité bokkul ak réew yi mu yàq moom rek mooy le seul président américain boo xamante ni ci 2 mandats yëpp en état de guerre totale la nekkoon et malheureusement fi mu toll nii nit ñi ñu ngi jàpp ne nit ku baax la te loolu yëpp lu jar kii la et il faut fàttali itam kii fi nekk tey moom moo nekkoon vice président donc lépp luñ doon def ñoom ñaar ñoo ko doon defandoo moo tax moom itamit bu mu demee ba nekk candidat Obama daf ci xar tànk tubéyam lu nekk la def pour waa ji falu donc bu Biden ñëwee tey ji moom tamit di def guerre wala di créer ay fitna ci àdduna bi bu mu ñu bett ndax xam nañ ne la gauche américaine wala la gauche sax de façon générale elle est toujours belliciste fépp fu nekk ci àdduna bi dañ fay bëgg a taal fitna te xam nañ ne seen réew yi ak seen pouvoir yi lobby militaro industriel bi ak lobby homosexuel lobby LGBT yi ñoom ñoo leen di diriger donc ñoom ñoo leen di xooloo fu leen neex fan yee ci ginnaaw maa ngi gis benn document bu doon wane ne George Soros kooku nga xam bu baax bi Biden di def campagne 50 millions de dollars la ko jox pour financer campagne am bien sûr et Alexandre Soros doomi George Soros bi balaa Biden di tànn Kamala Harris moom ak Kamala Harris bokk nañu diine du benn yoon du ñaari yoon am na sax ñuy wax ne George Soros moom mu imposé Kamala Harris pour Biden tànn ko en tant que policière am dagguma la mais ñooñu ñëpp ci forum économique mondial la ñu génnee tamit donc ñu préparé la woon tout est déjà calculé donc ñoom seen agenda lañ nekk di doxal ne rek ñun ñoo nekk di nelaw foog ne mbir yi dafay ñëw ni afwal xaat dafay ñëw par hasard mais rien n'est hasard ci ñoom maa ngi jéggalu xam naa ma wax ji bëri na te solo si bëriwul de li nga doon développé sax wallaay Cheikh Baye yow fi nii da ngaa dugg duma la bàyyi nga génn noonu bu nekkee gars yi dañoo am ay question mun nañ la ko mais Cheikh Baye gis nga li may bëgg di fàttali nit yi mooy te yow mën nga ma cee dimbali mooy lii du neen
maanaam ñun dañuy jaamu yàlla ñoom ñuy jaamu seen yàlla donc fu mu ne nii c'est une guerre interreligieuse. léegi nit yi Covid bi man moom laa doon bëgg a xamal nit yi ne li ñuy def yëpp c'était pour psychologie pour des fréquences ci diggante ñaari religion ñi nga xam ne dañoo jàpp ne seen dajal foog mu yegsi te pour dajal boobu foog mu yegsi foog chaos am ci àdduna bi chaos total. luy problème mooy ils arrivent pas à amener ce chaos. waaw ndax Covid bi jàll na fi am na problème affaire Poutine bi affaire guerre de Russie bi même bu jeexee dina fekk beneen problème ñu tegaat ko fi parce que Covid bi du jeexagum léegi. mais yokku ci beneen affaire mooy laboratoire biologique yi nga xamante ne armée russe bi mu ngi koy dénoncé ci découverte yi mu def ci Ukraine que ne Amérique Pentagone ñu ngi ko doon financé di fa préparer ay virus bokk na ci virus yooyu sax virusu corona bi. effectivement. nga xam ne kon ñoom dañu nekkoon di préparer la àdduna bi loo xamante ne bu taxutoon nag yàlla mi këpp seen yalwaan à travers Poutine konoon dañuy jékki-jékki rek ñu ne ñu Covid bi ak variant yu bëri yi léegi am na beneen feebar bu bees bu génn boo xam ne moo gën a garaaw Covid nangam ak nangam gën a basculer waat àdduna bi complètement moo tax boo xoolee ni ñu agité woon yi daf lay leer ne dafa mel ni ñun yee ci ay nelaw ñu tiit dañoo këpp seen yelwaan complètement Poutine dafa këpp seen yelwaan te loolu yàllaa ko def mu jaaree ci ñoom. wallahi lazim ñoom li ñu préparé woon du lii li ñu préparé woon mooy parce que Bill Gates yàgg na di ko annoncé que ne am na beneen pandémie buy waaj a ñëw boo xam ne mooy gën a garaaw Covid. ñu ngi ko doon waajal. dañoo détruire seen laboratoire yëpp gars yi dañ leen détruire. mais Russie loolu mooy stratégie bi mu def xam nga li français yi di wax ne pour faire régner l'ordre il faut semer le chaos donc ñoom pour faire régner l'ordre de leur dajal la dañu bëggoon a semer le chaos ci àdduna bi ba nit ñi tiit jaxasoo pour ñu mën a kii mais tey rek maa ngi ciy waxtaan ak benn mbokk ndeysaan maanaam mu naan ma Amérique ay c'est une nation puritaine dañu gëm yàlla ñoom rek ñoo bind ci seen dollar bi une God we trust ma ne ko xaaral ma wax la gis nga une God we trust une God boobu ma ne ko da nga koy tas G bi mooy gold mooy signifier or O bi mooy orgasme mooy signifier mbiram sexe ngeen jéggal ma ci kàddu gi D bi mooy dollar mooy ne kon luxe ak jigéen ak xaalis kese la ñu gëm. effectivement wallahi loolu la ñu abrégé def ko góor muy G O ak D. donc gëmuñu yàlla waajuñoo gëm yàlla moo tax keroog live bi passé rek maa ngi ko ci wax ma ne guerre choc de civilisation la ñu nekk jamono ji. civilisation euro-asiatique nga xamante ne musulman la ak orthodoxe catholique contre l'Occident athée bi nga xamante ne moom Iblis lay jaamu. moom moo nekk di dessiné wu jamono ji ndax boo xoolee Russie bokk na ci seen armée bi les Tchétchènes nga xam ne ay musulmans soufi lañ. moom lañ doon wax ay soufi lañ. et Poutine il a fait exprès boole leen ci guerre bi parce que xam na ne dafa bañ gaa yi jàpp ne affaire bi guerre Poutine la contre les musulmans les tatars les nangam pour Erdogan jugee fële am lu muy wax mais boo xoolee fi mu toll nii Erdogan il est neutralisé amul leneen lu mu mën a kii lu bëri. waaw Erdogan tey rek wax na nee na moom du jël position ah. waaye du jël position du sanctionner aussi parce que fi mu toll nii mu ngi toog kii poof konam di lekk di reetaan ndax xam na ne multinational français ak américain yi nar a quitté Russie yëpp multinational Russie Turquie yi ñoom ñooy ñëw remplacer ko. effectivement wallahi lazim. donc moom marché moo ci nar a quitté ba pare sanction yi ñuy teg ci kaw Russie tous ensemble ak pièces détachées avion yi nga xamante ne Russie mënatu koo jëndee Occident mais ci Turquie la koy jëndee parce que Turquie mu ngi defar ay sous ensemble ak ay kii pièces détachées avion gi mel noonu. waaw commencé nañ bu yàgg moom moo ciy gis boppam moo tax nanguwut a jël position. et que boo xoolee fi mu toll nii ni humanité bi xaajaloowee les 3/4 de l'humanité en matière de population ils sont pas contre la Russie ils sont pas contre cette guerre les 3/4 de la population planétaire. ñi nekk contre la guerre ñi nekk fii di ekkati kii bi yëpp mooy Amérique ak vasalam yi Europe Japon Australie jeex na mais les pays sérieux yi nga xamante ne même bu fekkee ne ils sont alliés aux États-Unis mais dañu jël position soit de neutralité soit ñu jël position bu claire. Inde loolu la def da ngay xool bi mu toll nii nation dajalik bi gën a rëy muy Israël nga xam ne mooy seen capitale malgré li ñuy waajal yëpp ak seeni programme mais nanguwuñoo sanctionné Russie benn yoon.
parce que ñoom tamit am na ay cartes yu ñuy def bëgg Russie jàppale leen ci mooy seen guerre contre l'Iran ak seen intervention yi ñuy def Syrie yu mel noonu donc bëgguñoo perte un allié de taille bu mel ni Russie. effectivement. donc il faut ñun ñu xam li nga xamante ne moom mooy enjeu yi bu dul loolu àdduna bi daf ñuy raw lu yàgg a yàgg ñu toog fii naan yàllaa ko dagal ñeen tubaab yi ñu baax lañ nangam ak nangam fekk wallahi lazim waaju ñoo baax dafa am ay téere yoo xamante ne ay 100 ans ay wala ay siècle lañ koy bind avant tëral seeni programme ne nii ak nii ak nii lañ bëgg mu doxee te seen programme boobu yëpp ñu ngi ko basé wu ci Talmud comme ni nga ko xamee ak seen testament yu yàgg yooyu noonu nga xamante ne loolu rek la ñu gëm jàpp nañ ne il faut loolu construire pour que àdduna bi mën a jàkk Biden boo xoolee balaa muy ñëw Europe ci voyage bi yaakaar naa le 23 wala le 24 mars bi def na benn déclaration di ci wax ne c'est un nouvel ordre moom mooy destiné wu jamono ji un nouvel ordre mondial mooy destiné wu et ñoom ils sont prêts à diriger cet ordre mondial we gotta lead it ni la ko waxee ordre mondial la buy destiné wu te ñun ñoo ko war a diriger kon ñoom xam nañ ci liñ nekk man nag ñi ma ci gën a yërëm mooy ñi nga xamante ne on les traîne en quelque sorte nga jégal ma ci kàddu gi dans la boue di leen gëm noo ne y a un méchant une réincarnation d'Hitler qui est Poutine et la Russie ñoom ñooy jaabali ñoom ñooy nangam te fekk li Poutine di def jamono ji bu fayitee bu amee fayit daanaka mun nga wax ne mbaax ak mbañ a rus am na fayit ci àdduna bi bul fàtte ne Moscou bokk na ci benn ci capitale yi gën a mag ci àdduna bi yoo xam ne gay pride du fa am. Poutine da koy tere. Poutine da koy tere te non seulement da koy tere mais. population bi dañ koy bañ. population bi dañ koy bañ voilà te ba pare dafa jël décret bu clair que ne fii ba 100 ans moom Moscou gay pride du fa am. du fa am wallaay téeméeri at ci kanam. wax donc gëm-gëm boobu noonu te li ci gën a neex mooy fi mu toll nii Poutine il va faire tomber l'Ukraine par A plus B. Ukraine Kiev gay pride doot fa amati. ak nas yi sax lañ fay génn. oui sànq bi nga may waaj a jël maa ngi dégg yaa ngi tolloo ci dessin animé yi mais dessin animé am na benn compagnie de dessin animé bu siiw bu tudd Disney. dafa bokk ci ñi sanctionné Russie nee nañ yow yaay ak Netflix. mais Medvedev qu'est-ce qu'il a dit. biñ ko waxee Disney nee nañ dañuy génn Russie dootuñ fi kiyati nangam mu ne heureusement suñu jeunes yi dinañ mën a màgg sans influence LGBT. xoolal propagande bu rëy man sama télé fii c'est la seule chose bi nga xam ne dama koy contrôler bañ sama doom jàpp ko YouTube des fois dañuy def rek sànni la biir affaire kiiw Disney yi xale xamul yooyu donc dañuy jéem a formaté xelu xale yi. moom la ñuy def suba ngoon dañuy fonante ci mel noonu lañ koy jaare malheureusement ñun nous sommes naïfs bàyyi suñu xale yi ñuy xëy di gont ci ron télé yi suba ngoon bu dégg ba ca foog ne ñu ngi foo wala ñu ngi kii te fekk ñu ngi leen di dugalal loo xamante ne virus la bu màggee dañuy dem ba li ñu waroon a graawal yëpp dañ koy banaliser et c'est extrêmement grave moo tax nañu bàyyi suñu xel bu baax te nañu gën a ubbi suñuy bët mais bu dul loolu épisode bu bëri bañ nañu raw mënuma laa bàyyi nga dem ñun def nañ 2h07 te wax dëgg yàlla du woon sama mbëbët ñu def temps bi yëpp mais xam naa ne bu ma coupé affaire yi moom gars yi dinañ ma rey gis nga tey dugal naa benn vidéo xaw ma la gis nga ko ci affaire gars yi nan la xasaar yi changé màkk. jotuma ko seetaan romb naa ko ni maa ngi ko enregistré woon ne plus tard dinaa ko seetaan parce que dafa fekkoon ma xawoon na tënku nekkoon ci xadara jumaa bi. mais ñaar la xam naa beneen bi après dinaa ko envoyé wala ma dugal ko Telegram suñu groupe bi parce que mënuma ko boo ko envoyé wala ma envoyé la ko sa WhatsApp dinaa ko envoyé mais Chebaye xasaar yi nan lañu def man dama bëgg rek nga dimbaluñ ci histoire Makka ndax dafa am solo de ci sawut yi nan lañ def ba accaparé wu Makka. xam nga Makka dafa am lu yonent bi waxoon loo xam ne moom moo nekk di manifesté wu jamono ji hadis bi mu ngi ci Buxaari mu ngi ci téere hadis yu baree bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw Médine ci kaw minbaram bi di ñaan ne allahumma barik lana fi yamanina wa fi shamina yow yàlla nag ñu barkeelal ci suñu wetuk ndeyjoor ak ci suñu wetuk soow ñu ne ko wa fi najdina ak suñu càmmoñ itam mu daal di noppi mu ñaanaat ñaan bi ñu répété waat ko wax ji ñenn ci saxaaba yu toogoon ci kanamam mu daal di noppi biñ ko waxee ñetteeli yoon bi mu ne leen hunaka zalazilu wal fitan wa biha yatlaw qarnu shaytan foofu la yëngatu yu rëy yi ak fitna yi di jugee te foofu la ñaari wala foofu la béjjenu seytaane di feeñee
te Najd boobu yonent bi joxoñoon foofu mu doon wax noonu actuellement mooy Riyad mooy capitale Arabie Saoudite lii boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci boo waxee 90% wala 99% juumo dëppoo nañ ci ne Najd boobu yonent bi junj ci xadis bi mooy capitale Arabie Saoudite tey. mais foofu la Nicki Minaj defee keroog concert bu jéggi dayoo taat ne da la fa xaw a def sax. absolutely mais li fa gën a yéeme sax dinañ ci ñëw maanaam keesu alxuraan yi ñuy jël bind ci kaamilu alxuraan te fekk ay butéeli sàngara ñoo ci nekk di ko dugal ci biir Màkka ba nga xamante ne seen benn chef de douane bu jàppoon ay kees yu doon dugg ay conteneur mu ne leen lii it doesn't make sense parce que ñun dëkk lañ boo xam ne dañuy exporter alxuraan. non gis naa ko allahu akbar biyeer yi la woon biyeer yi gis naa ko. voilà amul benn sens ñu naan dañuy importer ay alxuraan mu ubbi ko gars yi gis ni ay biyeer donc li yonent bi waxoon ne fitna yi foofu lay jugee ak béjjënu seytaane yi foofu lay tàkkee moom moo nekk di manifesté wu jamono ji alors ginnaaw loolu nag ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam Màkka dafa am ay rëng-rëng yu bëree bëri yu mu jaar ci histoire d'abord buñu fàtte ne yàlla ci biir lëndëm ci lay génnee leer mais ci biir leer ci lay génnee lëndëm kon ça veut pas dire que biir Arabie Saoudite am na ñaari ville sainte yu fa nekk rek ne Arabie Saoudite lépp a baax lépp a sainte ça veut pas dire ça ñaareel bi itam mooy ñaari place yu sainte yooyu nekk fa ci biir Kaaba gi ñun jàng nañ ne te ñëpp xam nañ ne balaa yonent bi di daaneel xërëm yu fa nekkoon plus de 300 et quelques xërëm ñoo nekkoon ci biir Kaaba gi. allahu akbar c'est vrai te loolu teewul Kaaba gi nekk aji sell gi mu nekk. léegi nag xërëm yooyu noonu ñoom ñoo ñëwaat ci jëmmi doomi aadama yi nekk fi tey nga xam ne seen maam ci cosaan xam nga Alu Saoud nga xam ne ñoom ñooy yor nguur gi ci Saoudia seen maam ci cosaan yahud la woon. te li waraloon ñu samp seen nguur gi comme ni nga ko jàngee ci histoire mooy pour contrer l'empire ottoman bi nga xamante ne moo taxawoon nekkal fi jullit ñi pour daaneel l'empire ottoman. moom lañ njëkkee ci suñu waxtaan tànk. macha allah. te yàlla xam ne musuñ see wax. musuñ cee wax yàlla xam na ko musuñ cee wax mais xam nga montre yu baax yëpp ñoo bokk heure. gis nga baay bi dafa kaamilu intellectuel ulama yooyu la waaye ni ko yësee nii nante booy taawon yooyu la wooy wax ak moom daa bopp bee ubbee mun naa wax ak ku ne tukkatu yàmbaay sax mun naa wax ak ñoom. xam nga dara damay jaxase rek. donc ñoom dafa am lu ñuy tuddee contre état wala opposite state loolu la ko anglais di waxee. loolu dañu yàgg di ko def anglo-saxon yi boo xoolee moom la ñu def ci diggante Inde ak Pakistan. effectivement Cachemire bi. moom la ñu fexe ba def itam ci diggante Taïwan Hong Kong ak Chine moom lañ nekk di jéem a def nii depuis 30 ans ci diggante Russie ak Ukraine mooy li Brzezinski bind noonu ne une Russie avec Ukraine c'est une puissance mondiale mais la Russie sans Ukraine c'est une puissance régionale. Donc pour dominer la Russie il faut la repousser au plus profond de ses frontières. effectivement léegi opposite state boobu noonu. benn stratégie la boo xamante ne ça consiste à bu la benn état naree jaaxal nga xam ne say projections may na la d'ici quelques années dina nekk une puissance da ngay créer loo xamante ne moom moo koy doy sëkk mbub ak tubéy doy ko fitna. léegi tubaab yi bi ñu ñëwee gis empire ottoman sonal na leen parce que bu ñu fàtte ne ba tey ji Crimée bii ñuy xëccoo Crimée bokkoon na ci empire ottoman. empire ottoman ñoo may Ukraine. waaw balaa la grande Catherine di ko jël. léegi dañ ne nañu fexe ba empire ottoman bi nañ leen utal ay musulmans comme ñoom ñoo xamante ne dañuy génne ci seen biir def sécession genre sécession créer seen yëfi bopp pour daaneel leen. alors il faisait face à deux problèmes principaux premier bi mooy problème culturel nga xam ne à travers l'enseignement jamono jooju centre d'enseignement bi gën a rëy bu nekkoon ci monde musulman mooy Al Azhar bu Égypte. ils ont créé l'université de Médine pour contrer Al Azhar. ñaareel bi mooy problème mu source de savoir nga xam ne jamono jooju li dominé woon ci monde musulman bi mooy enseignement soufi l'islam modéré l'islam puritain ñoom nag ñi ne kon soxla nañ beneen source bu bokkut ak boobu qui sera plus radical ci lañ dem creuser ba gis Ibnu Taymiya ak ay fatwaam nga xam ne Ibnu Taymiya boobu jàll na lu ëpp juróomi téeméer at ci ginnaaw mais ñu dem creuser ba gis Ibnu Taymiya ak el radical bi mu amoon ñu ne kon nañ ko adopté ñu daal di adopté idéologie Ibnu Taymiya
nga xam ne dafay contrer radicalement idéologie soufi qui est pacifique pacifiste ainsi de suite. ouverture d'esprit bi surtout. voilà Mohammed Ibn Abdul Wahab ñëw nag mook Mohammed Ibn Saoud ñu collaboré kii nekk buur bi kii nekk mufti bi di ko jàngal fatwa yi ci base école Ibn Taymiya nga xam ne moom mooy école bi gën a radical ci l'islam. ok alors bi loolu taxawee ba pare nag ci lañ def seen pacte yooyu ñu signé woon diggante yaakaar naa coop ci la xawma ak waa seen buur bi ci seen bato bi fàtte naa pacte bi ni mu tudd pour garantir approvisionnement pétrole bi jëndee ko ci dollar rek nangam. waaw mais c'est en anglais man mi jàpp ma tudd bi mais effectivement defoon nañ benn pacte bi pour tout le transport logistique aussi waaw. voilà man xaw na daf maa xaw rek ci léegi ci lañ signé woon loolu alors Mohammed Ibn Abdul Wahab ak Mohammed Ibn Saoud ñoom tamit ils se sont mis d'accord sur deux choses kenn ki dañ ko ne say famille ñoom ñooy yore li ñuy tuddee cëriñ gi maanaam doomi soxna yi boo ko mën a waxee noonu diir ñu ngi fiy nekk moo tax ba léegi boo fa demee ñoom la ñuy wax alu cheikh beneen bi ñu ne ko yow sa famille ñooy yor wàllu nguur gi ñoom ñooy alu saoud donc y a deux familles benn bi alu saoud benn bi alu cheikh moo tax xadis boobu ma commencé woon sànq ma bëgg ko delloo si waat yonent bi wax ne ñaari béjjënu seytaan yi foofu la ñuy feeñee mën nga ko déggee ñaari béjjën yooyu mooy ñaari famille yooyu alu saoud ak alu cheikh nga xam ne lu am ci fitna ci complot contre l'islam ak enseignement islamique ci ñoom lay jaar noonu diine yi ci ñoom la ñuy jaar ba nga xamante ne tey ji aux alentours de la Kaaba ñu ngi fay def ay signes maçonniques moom laa la expliqué tey fu ñu doon sànnee noonu di jamrax yooyu dañoo jël stèle bi changé ko déplacé ko yóbbu ko ci mont bi defar fa beneen pratiquement fu ñu doon dem di julli léegi fa la pèlerin yi dem di jaamu stèle bi foofu ak sax kii bi obélisque forme obélisque bi ñu fa def léegi waaw obélisque bi laa wax stèle moom la ñaareel bi itam mooy nu mu tuddati commencé wul ci année yi de depuis ci jamono Baye Niass ci année yu yàgg ya maqaama Ibrahim bi bëggoon nañ koo toxal ba Baye bindoon ci téere sabilu salaam fi ibqaayil maqaam gaa yi bàyyi ko mais maqaama Ibrahim boobu pare woon nañ pour toxal ko bien sûr te loolu nguuru Arabie Saoudite yi ñoo ko naroon def ci dictat anglo-saxon yi affaire bi juróon na coow lu rëy ci monde musulman bi mais après yàlla def ci tawfeex donc bi ñu tegee loolu ba pare ci lañ commencé di xalaat léegi naka la ñuy def nag ba rallier les musulmans ci seen cause ginnaaw gi pour tënk empire ottoman bi daanu na démembré nañ l'islam léegi il faut construire benn islam bu radical boo xamante ne ñoom ci la ñuy mën a sukkandiku pour xeex diine ci seeni thèse alors ci la ñu organiser li ñuy tuddee ligue islamique mondiale mais ligue islamique mondiale boobu kilifa yi fi nekkoon jamono jooju nekkoon de bonne volonté bokkoon ci jàppoon ne diine ko tax a jóg jàppoon ne lu baax a ko tax a jóg mais bi ñu demee ba dugg ci biir xam ne lii ndekete daraay diine nekku ci ay caaxaan la ak i maçonnerie nangam ñu génnee ci seen loxo ba set léegi nag ligue islamique mondiale boobu ba léegi boo xoolee mu ngi tenir ay colloque moom tamit genre Davos la rek. dagguma la sax ligue islamique mondiale boobu boo gisee seen emblème bi benn bët moo ci nekk. exactement l'œil de la bête. gis nga ku ko jiite. c'est un sioniste. moom mooy théoriser Israël te jullit la de. daaw dafa demoon Israël foofu jaar Palestine naan day dem ci Al Aqsa. booy dañ ko doon tufli palestinien dañ ko doon tufli tellement dañ ko doon dañ laa seexlu fii waroo fi ñëw yow bokkoo ci ñu. le gars c'est un saoudien. mooy damay fàtte tur bi mais moom it c'est un grand maçon ligue islamique mondiale boobu arnaque bu mag la. l'œil de la bête ISIS. dañ ko teg uniquement pour arnaquer jullit ñi pour rallier leen ci cause boo xamante ne duwul seen cause ñoom. alors ci yoon boobu lañu jaar ci gàttal ba nga xamante ne seen fatwa yi tasaaroo na léegi nag loolu ñuy wax yëpp daraay diine nekku ci en réalité Arabie Saoudite américains yi ñoom ñoo ko yor ak Israël. effectivement. te liñ ko bëgg moom moo fay am. tey bu leen Israël santoon ak Amérique ne leen tëj leen Makka ak Médine ñu tëj ko. kenn dootu fa demati. waaw Israël damay fàttali rek mooy gérer sécurité wu Makka loolu tamit foog gars yi di ko fàttali. Makka Israël mooy gérer seen sécurité. te seeni entreprise sax ñoo def travaux rénovation yu mujj yi ci Kaaba gi ay entreprise ci yoon ñu ko doon defar donc jullit ñi à un moment donné il faut ñu yeewu ci yenn yi bu dul loolu rek danañu yàgg di bluffé
foofu la tey jii nag bouleversement bi di am foofu la amee solo ndax léegi danañ dem ba nga xamante ne non seulement danañ contrer armée wu dajjal bi ak seeni plan ndax bul fàttee at bi ñu génn avant Trump di daanu am na lu mu doon tuddee Abraham pacte xawma la pacte d'Abraham le pacte d'Abraham ba muy dem moom la signé balaa muy dem nga xam ne ça consistait à fexe ba rallier pays arabes yëpp autour d'Israël bon am nañu doon bañ lu am na ñoo xam ne nangu nañ mais ci suuf am na ñoo xam ne nangu nañ fësal ko ñoom dañ doon wax ne loolu c'était pour contrer l'Iran mais en réalité loolu du wut pour Iran kese mais pour tous les musulmans là boobu juif yi ci boppam la doon bëgg a ñuus xamul nu leen ñuus mu forcer leen la mais donc fi mu ne nii loolu mu tëraloon noonu nga xam ne mu ngi jëm ci nax saay parce que Biden ñëw na jéem a taxawalaatal mais mbir mi antuwul te seen diggante ñoom ñaar diggante golfe bi ak Amérique yàlla def na ci ñagas boo xamante ne tey dem nañ ba Biden di Mohammed Ben Salman mu bañ koo jël téléphone di Mohammed Ben Zayed mu bañ koo jël téléphone donc nga xam ne am na changement bu rëy bu am buñ demee ba tey ji Arabie Saoudite di bëgg a commerce pétrole ak Chine ci beneen monnaie ci beneen devise bu dul dollar y a un grand changement qui est en train de s'opérer et loolu yëpp lim ñuy signifier mooy le déclin de l'Occident moom moo nekk di signer acte de moram waaye tamit le déclin du système dajali moom moo nekk di signer acte de moram te loolu nag moom la ñu yàlla digoon moo tax à chaque fois il faut ñu am conviction te tamit ñuy fexe di xam li nga xamante ne moom moo xew ci àdduna bi di ci bàyyi suñu xel bu dul loolu lu bëree bëri dinañu rëcc président Tchétchénie bi Kadyrov dañ ko defal benn interview di ko laaj ci armée tchétchène bi ak seen participation ci guerre beeg yooyu naan ko ndax tiitul perte ay soldats yu bëri nangam ak nangam mu daal di reetaan xacc si kimam bi affaire yu koom yooyu muy def rek daal dina leen li ma leen mën a wax daal mooy c'est pas une armée d'LGBT waaw mais foofu laa ci yem nag waaw moom sax il a été tellement décrit comme un criminel assassin ba affaire yi moom da kaa jàpparee moom foog fekk day rey rek te Tchétchène ñëpp leen ragal parce que ay dof nañ de Europe fii kenn du laal Tchétchène dañu condé xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon nañu lu mel ni yëpp waaye ñun ñoo ci dul bàyyi xel yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ci ñuy wax ci dajjal bu feeñee mooy ñu ko gëm ñoom la ñuy considérer ñu baax ci àdduna ñi ko gëmul ñoom la ñuy considérer ñu bon te fekk ñoom ñooy ñi gën a gëm yàlla ci jamono jooju donc tey jii loolu da nga koy xool ci système bi Occident ak Amérique nekk di doxal ku allié ci seen cause yow yaay pays démocratique yow yaay pays bu baax bi yow yaay modèle nangam ku allié wu ci seen cause yow yaay dictature yow yaay autoritarisme yow yaay nangam ñaareel bi itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci li ñu waxoon ci dajjal mooy bu feeñee ñi ko topp daf leen di dugal ci aljanna ci kaw suuf ñu wuuteeg moom daf leen di dugal ci safara ci kaw suuf fekk safara soosu mu leen di dugal mooy dëgg-dëggi aljanna ñee nag aljanna jëm leen di dugal mooy dëgg-dëgg safara ok moo waral tey ji nga gis dajjal bi feeñ fii tey te teewal fi dajjal bu mag bi ñi ko topp kenn du leen sanctionné seen commerce yëpp a ngi baax ku bañ nag nara garder sa dignité tu es sanctionné tu es déconnecté du Swift tu es nangam tu es embargo ci lu nekk loolu yëpp ay misaal la rek yu ñuy jox misaal bu rëy bële Seydi maa ngi jéggalu maa ngi jël sa temps lu bari de Cheikh Baye ma laaj la ñaari laaj rek balaa ma laa bàyyi ngir yàlla rek bismillah benn bi mun naa ko kii mais est-ce que jarati na nit yi di dem màkk ba léegi loolu rek loolu moom question personnelle la pour man bu fekkee pour joxe seen farataay aj la jar na ko waaye bu fekkee pour yenn umra yu bari yeeg yenn kii la moom tourisme la rek parce que fi mu toll nii ñoom waa màkka yi tourisme religieux lañ nekk business la ñaareel bi mooy dafa am yeneen farata yoo xamante ne jullit bi bu xasee wàccee xaqi farataam ci li ko yàlla may te mu mën ko am na yeneen priorité ça sert à rien chaque année nga ne da ngay dem màkka tandis que sa buntu kër am na miskin boo xamante ne mu ngi fa bu añee du reer loolu boo koy def sa dem waaw incohérence sa dem màkka boobu lee moo ko ëppoon solo te ñun ñëpp am nañ ñu mel noonu ci suñu dëkk yi même bu dul dara sax mise à part si dajjaal ma fa nekk ak yooyu parce que xam nga yàlla buy nattu jaam alxuraan dafa wax ne ma kaana allahu li yazara al muminina ala ma antum alayhi hatta yamiza al xabisa min at tayyib wa ma kaana allahu li yutliakum ala al ghaybi walakin allaha yajtabi min rusulihi man yasha yàlla du bàyyi nit ñi ci liñ nekk tant que jaxasewut dëgg wala tant que jaxasewut lu baax ak lu bon mélanger leen ba nga xamante ne pour nga xàmmee leen dafay jafe
effectivement parce que bu bàyyi woon mbaax rek mu nekk baax leer explicite ba nga ci mën ñun koo ràññee ko noonu day yomb effectivement effectivement bu bàyyi woon mbon itam mu explicite leer ba ñëpp mën koo ràññee kon dafay mu ngi mel ni examen rek ñi ñëw ne la 2+2 defal la nombre bi égal 4 loolu tuddul examen mais il faut ñu jaxase def ci ay piège def ci nangam pour nga wane sa ingéniosité pour mën a trouver yàlla itam loolu la def moo tax mbaax ak mbon saay bu nekk ci biir mbon ci la yàlla di dugal mbaax ci biir mbaax ci la yàlla di dugal mbon pour nag yow mu bàyyi la mettre la à l'épreuve nga mën a dem def effort génnee loolu pour nga mériter récompense bi nga xamante ne moom la dikk mu ñëw fekk xeet bi gën a yées ci xeet yi muy arab yi mu génnee ci yonentu yàlla Muhammad wallahi azim ñooñu dañoo def lu kenn deful mooy da nga naan judd nekk jigéen ñu rendi la ndax rek jigéen ko gas suul am na saaba yu bëri ñoo xam ba ñu tuubee loolu wax nañ ko def nañ ko tamit dañ doon jooy am na benn aaya ci alxuraan bu yàlla di wax ne wa izal mawudatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat bis bu ñu laajee ki nga xamante ne dañ ko rayoon te ci ban bàkkaar la def moom doom bu jigéen bi ci yeneen aaya muy wax ne wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawaara min al qawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yazun buñ leen ñëwee ne leen am ngeen doom ñu kontaan buñ laajtee ban façon la doom góor wala jigéen ñi ne leen jigéen ñi gis seen kanam yi tikk am na koo xamante ne daf ne dafa am doom bu jigéen ndeysaan doom bi màgg ba commencé xàmmee bëggoon ko lool benn jour mu ànd ak moom ci àll bi ne ko kaa ñi dem moom mu ngi foog ne dafay dem yóbbu ko bu doxantu ñëwaat wallaay bu daw yaram mu dem ci àll bi di gas mu dem ci àll bi di gas ba mu rafet ndeysaan waaw nee na si kiimam bi sax bu taqee suuf doom ji di ko fëggal mu ne bi mu gasee ba mu xóot rek mu jàpp doom ji dugal ci daal di delloo suuf si di delloo mu ngi dégg yuuxu doom ji ba déggatu ko tout simplement parce que dafa nekkoon jigéen ci mbon googu xam nga télé bu bees boo ko jëndee soxla woo di ko yóbbu ci defarkat bi télé bu yàqu la ñu yóbbu ci defarkat léegi peuple bu baax soxlawul yàlla di yónni ay nit ñu baax ci ñoom peuple bu bon la ñuy yónni ay yonentu ci ñoom ak ay wàlliyu moo tax kem niñ gën a bonante kem façon yonentu yi leen di yónnee banu Israël nag sagam ñoo gën a yées ci peuple yi moo tax ñu ëpp ay yonentu yàlla wàccee ci ñoom te malgré loolu taxul ñu baax arab yi ñoom sagam ñoo gën a yées banu Israël moo tax yàlla yónni ki gën ci yonentu yi ci ñoom maanaam bomb bi gën a rëy la leen yàlla wàcceel te malgré loolu taxul ñu éradiqué wu boo ko mënee misaalee noonu donc ci gàttal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee jàngale li mu jàngale ba pare dafa am ñaari partie yu ci nekk mooy partie spirituelle bi ak partie temporelle bi partie spirituelle bi yàlla sàmm na ko boo ko jàngee mu leer li nga xam yoon bi ngay jël partie temporelle bi nag seytaane mën na cee dugg mooy wàllu nguur beeg wàllu politique beeg wàllu doxalin beeg ak sax wàllu interprétation texte religieux bi l'interprétation politique du texte religieux l'interprétation sociale wala nu mu tuddati économique wala sociologique du texte religieux kenn ku nekk di ko def selon son bon vouloir nga xam ne tey jii arabe bi bu la interpréter les textes religieux bi dafay ràcc ba mu dëll mu jëmale kanamam perse bi moom tamit daf lay ràcc ba mu dëll mu jëmale ci xeetam nit ku ñuul ki noonu dagguma la sax mais ñun loolu nañu njëkkee sànq suñu waxtaan bi mooy lan moo tax les maçons am problème ak l'islam problème interprétation problème version la parce que chrétiens yi dañoo bëri ay version moo tax xam naa ne live bi bu ñu paree dama koy dagg parce que am na ñoo xam ne ay tête vide nañ bu ñu ñëwee dañuy foog ne damay def contre la religion chrétienne mais maanaam chrétiens yi dañoo am plus de 68 version islam benn version la am mun nañ dugg fu leen neex mais ni ñuy làqee ñun alquran muy pas parce que je suis musulman moo tax ma koy wax rek mais je parle de fait ñun Sénégal nu ñuy jullee moom noonu la waa Libye di jullee noonu la waa Indonésie di jullee waaw xam nga donc mooy interprétation yi nga wax daf ci am solo trop voilà te interprétation yooyu moom moo waral daanaka wuute bu bari bi mais bu fekkoon texte bi kese la ci interprétation bu explicite bi nga xamante ne moom la ci yónnentu bi yàlla yónni joxe konoon wuutee du bari waaye nag interprétation yu divergente yi kenn ku nekk xat ci jëmale sa kanam moo waral wuute bi donc loolu seytaane mën na cee dugal loxoom ñëw fekk ñi gën a yées mu jox leen nguur ñëw fekk ñi collaborer ak nit ñu bon ñi ak noonu diine yi mu jox leen nguur comme ni mu ko defee woon ci dynastie yu njëkk ya
jaaree ko tey jii ba ci aalu saoud bi nekk Arabie Saoudite nga xamante ne ñoom ñi ngi tuddee seen bopp ne ñoom ñooy les gardiens des 2 lieux saints wala des 2 mosquées saintes waaye terewul ñoom ñooy les plus grands collabos ak noonu l'islam bi pour damm colonne vertébrale l'islam et loolu nag jàpp naa ne dajjal tey jii bu doon feeñ xawma Washington ak Riyad muy capitale Arabie Saoudite ban la ci njëkk a feeñee de waaye benn bu nekk ci yooyu QG am la. quartier am effectivement. ci quartier général am la. léegi Cheikh Baye balaa ma la bàyyi nga dem jéggalu rek mais lu ma la bëgg a laaj man moom li wóor na ma man damaa jàpp ne ñii seen nouvel ordre mondial bi daa daanu bu yàgg fu mu ne dañuy jàppandiku di waxantu rek waaye daanu na. yow man daa am lu ma liir ci alxuraan yàlla mu ne daf ñoo promettre victoire ak nu mu munti def ala kulli àlli nee na dëgg mooy mujjee yow jàpp nga ne comme man nu ma jàppee ne àdduna bi dina dellu baax wala jàpp nga ne gars yi moom ñun pare nañ ci. am naa yaakaar ne àdduna bi dina dellu baax comme ni ko yàlla diggee waaye ci ban façon condition ak ci ban yoon par exemple nit ki mën na uutee gis-gis comme ni ñu ko waxee léegi ci wàllu interprétation ci texte yi xam nga am na lu ñuy tuddee imaamul mahdi am lu ñuy tuddee dajjal donc tey jii boo ñëwee ci dajjal am na ñoo xam ne seen interprétation ci dajjal mooy benn nit la benn jëmm la buy ñëw teew dox ay mission am na ñoo xam ne seen interprétation mooy système la bu fiy tege yàq mbon nangam ak nangam mahdi yu tamit noonu la am na ñoo xam ne seen interprétation ci mahdi yu mooy benn jaamu yàlla la buy juddu màgg nangam am na ñoo xam ne nag seen interprétation mooy moom tamit système la buy contrer système mbon boobu noonu nga xam ne moom mooy ñëw tabaxaat mbaax présenter alternative léegi nag bu fekkee dañu dem ci système dajjal ak système mahdi en tant que 2 systèmes opposés mën nañu am yaakaar ci ne système mahdi bi dina am victoire ci kaw système dajjal bi mën nañ ci am yaakaar parce que système dajjal bi dafay nekk ci déclin te loolu amul lu ko mën a téye moo tax yàlla wax ne walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminina walakin al munafiqina la yafqahun yàlla moom moo am notoriété moom mooy am victoire ak yonentam ak ñu gëm yàlla ñi mooy les témoins de Dieu sur terre waaw benn ensemble la bu fekkee ci loolu mën nañu am yaakaar ne système bi dina mujj a baax dina mujj a defaru dina mujj a jubaat même bu fekkee ne du fi éradiquer mbon complètement waaye dina ko noot ba dootul amati jeexital te léegi déjà commencé nañ koo gis ndax da ngay xool ci crise bi man daf ma cee jàngal lu bari sincèrement premièrement mooy dañuy sant yàlla man en tout cas tey damay ndokkeel waa Russie comme ñoom niñ koy defee ci yenn sanctions yi ñu jël ci seen réew yi nga xam ne ñun tey bu ñu sañoon ñu am ko imaginez influence bi impérialisme ak système mu dajjal def ci ñun tey ci suñuy solin ci suñuy waxin ci suñuy doxalin ba mënatuñ koo ràññee ak suñu orthodoxie bu njëkk ba mënuñ koo ràññee ak suñu racine bu baax bi nga jékki-jékki tey ñu ne la lu bon lu mel ni Netflix dootul amati sa réew lu bon lu mel ni YouTube dootul amati sa réew lu bon lu mel ni nangam dootul amati et Instagram yooyu yëpp ñu ne dañ koy tëj mais loolu am nga 1000 chances pour yaraat sa génération bi di façon bi nga leen bëggee am nga 1000 chances pour jox leen alternative yar leen ci façon bu baax boo leen bëgg a yaree sans propagande sans influence sans nangam donc loolu yëpp tey ji ñun mën nañ ci sant yàlla tey ñi gis ne ni ko Russie commencé di am noonu lay lawee ci yeneen réew parce que boobaa ñoom occidentaux yi représenté système dajjal bi yàlla dafay def benn arrogance ci seen xel mi ëlëm leen ñu jàpp ni li ñuy def moom mooy lu baax et il se tire des balles dans les pieds et dans la tête même loolu moo leen dal instant li benn waaye wax Bruno Le Maire bi mu waxee ne nous allons étrangler l'économie russe waa ji ne ko vous êtes en train de vous tirer des balles dans la crâne ñoom ñoo ci gën a sonn que waa Russie da xamuñu loolu macha allah Cheikh bu fekkee ñi ngi ziar mbokk yi bu baax itam mbokk yi doon déglu maa ngi gis ñoom sëñ Mourou Mbacke Touré ak yeneen mbokk yëpp waaw xam naa bu dee dañoo am ay question sinon ñu tàggatoo incha allah waaw am na ku am benn question Cheikh Baye nee na sa livre bi Islam une religion confinée fan la toll maa ngi ci de maa ngi ci liggéey bu baax a baax quelques chapitres moo ma ci dese rek waaw l'histoire d'une religion confinée beneen bi mooy s'il te plaît wala ñeneen ñi buñ ko xamee parce que Cheikh Baye day def ay waxtaan yu neex man Cheikh Baye daa am benn groupe YouTube bu mu bokk bu ñuy awante WhatsApp di nga geeru waxabiti ba mu ne faraa nañ def YouTube di ko déglu
mais Cheikh Baye seen tur boobu nag xaw ma ndax arab nañ ko bindee mooy seen groupe boobu nekk YouTube fi ngeen di defee seen waxtaan yi mooy waxtaan de haute volée yi ngeen di def foofu macha allah. Ahlul Bayt TV. nu mu tudd. Ahlul Bayt TV. waaw boobu man foofu dama la fi suivre mais Cheikh Baye day def ay live am tamit ay live yu am solo ci page am moom ndeysaan ku xam géopolitique la ku ko maîtriser la mais problème bi mooy non yow Baye Seye ngay def yow imam 3.0 nga nii ngeen di def ndax ñëpp ñu fi nekk romb leen man bu ma koy déglu man Cheikh Baye bu ma koy déglu damay am courage daf may doppe xam nga damay am fit yaa ngi dégg damay gën a ñeme lu may def donc man tellement damaa kontaan xaw ma nu may def lii ay livres yu bees la Cheikh Baye yu ma jëndoon daaw mais comme que man damaa kontaan ci yow xaw ma nu ma la mën a remercier damaa bëgg bii livre bu sa waa ji di fen la bu la neexee tam mun naa la ko jox waaye ay fenni kenn fenn neen moo ci yaa xam bii mooy livre Jean-Luc Lebras bii lay wax ci franc-maçon yi ak ñoom Cheikh Oumar Diagne astafurlah ci ànd sàmm jikko Cheikh ñoom Oumar Diagne ba ñuy def seen waxtaan ba ñu bëggee def seen waxtaan biir Sénégal ñoo gars yi bañ franc-maçon yi wax ci histoire franc-maçonnerie bind fi ay tur diñ fi fekk tur yu bëri bii tamit moo gën a neex bii dalay expliquer lépp lu jëm ci sionisme ak mondialisme Pierre Hillard moo ko bind bii di nga dem ba fekk fi ay texte Theodore Herzl yi nga xam ne dañ ko jëlee ci ay musée affaire yooyu yëpp damaa bëgg nga tànn ci livre yi ñett boo ci bëgg bu ma gisee GP ma indi la ko nga lire ko boo ma ci tànnal baax na yow bàyyee naa la choix bi tànnal ma bii la gën a rek incha allah man defe naa ne bii moo lay ëppal solo d'accord kon incha allah waaw ndax bii day laal lépp li nga xam ne day dem ci diine ci géopolitique mondiale bii moom ay franc-maçonnerie la ay vilipande la am na solo mais fu ne histoire bu weesu la amalatuñu njëriñ mais bii moom dalay wax ci jëmm jamono ak lu xewoon ak luy waaj a xew Pierre Hillard d'accord waaw boo gisee fii mu ngi ci def médaille sionisme bi ak médaille nazi bi dëgg la c'était la même chose mais kii tamit ngir yàlla bu fekkee di nga ma ci mën a dimbale George Orwell 1984 xaw ma ndax am nga ko waaw am naa ko dinaa la ko jox soxla naa ko trop wallaay waaw même si que ne George Orwell moom daa am ay propagande ak tappale bu bëri bu ci laxasu nit yi bëgg nañ ko lool parce que dafa am ay genre théorie complotisme affaire mais mooy li nga doon wax rek ñoom dañuy bind à l'avance bu ñu paree Jacques Attali loolu lay def day ñëw xam lépp luy xew mu lay nettali naan la lii mooy xew li yooyu nga foog ne kii yàlla la wala day kii wax yooyu mais da ngay gis ne benn plan la rek bu ñu déroulé entre les maçons tu vois mais xam nga gis nga maçon yi ñun il faut ñu yeew ci benn affaire mooy dafa am benn illusion bu ñuy def tey jii jullit ñi am na ñoo xamante ne boo waxee ñu naan la dañoo am ay jinne yuy wax ak ñoom dañoo nang mais maçon yi ñoo ñu ëpp ay jinne ñoom mais loolu laay wax tout le temps gis nga moom laa leen di expliquer ci adrénochrome bi adrénochrome bi boo amoon 70 ans di ko jëfandikoo dalay wàccee ba 50 ans loolu machine noire la maanaam xam nga alxuraan dafay wax ne wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim Satan dafay jëf révélation ci ay nitam mais façon révélation boobu mooy li muy def ci tubaab yi ak maçon yi ñiy bind yenn affaire yi nga xamante ne dag naan kii ba mu koy bind xanaa malaayika moo ñëwoon di wax ak moom te ni mu ko waxee noonu lay amee mooy comme façon George Orwell bi mooy ñoom Brzezinski ak ñu mel noonu ak ñoom Henry Kissinger ak yu mel noonu ba léegi ñu ngi ci jamono ji donc ñun il faut ñu yeewu ci côté boobu franchement sinon rek danañu tardé te bu ñu tardé rek du baax dañu war a bokk ci luy doxal àdduna bi et malheureusement man jamono ji ni ma gis suñu président yi di comporté woo wax dëgg yàlla dalul xel fii ci Afrique nii surtout dalul xel depuis moom laa doon wax nee naa fii ba 2030 amul ndax ñun amuñu projet amul dara du sotti non mais bokkuñ sax ci ñuy wax Afrique fi mu toll nii boo leen dégloo bokkuñ sax ci ñuy wax ils ne prennent même pas de position kenn déggu leen ci lenn ñu ngi mel ni ñu absenté ci àdduna bi alors que fi mu toll nii àdduna bi dafa nekk ci benn tournant boo xamante ne nii ku duggut ci car bi mu yóbbaale la danañ tourné bàyyi la fi boo seetloo Chine seen affaire étrangère bi seen communiqué bi ñu def barki démb en réponse ci communiqué bi américain yi def naan ay Chine dafa war a jël position xaw ma lan ak lan Chine dañu wax ne nous sommes du bon côté de l'histoire c'est un mot très fort nous sommes du bon côté de l'histoire parce que xam nañ ne fi mu toll nii liy dessiné wu mooy le bon et le mauvais
et ça va se départager pour de bon 2 lignes médianes yi lay doon yoo xamante ne dootuñu laalante donc il faut nga nekk asxaabul yamin wala nga nekk asxaabul shimal maanaam nga nekk du côté droit wala nga nekk du côté gauche. te ñoom sax Cheikh Baye lu ma la bëggoon dolli ci affaire yi mooy Europe moom ala kulli alli moom day naxasaay moom ala kulli alli moom day naxasaay li tax muy naxasaay mooy ñoom dañoo jaay seen port yëpp Chine dañoo jënd port yi Europe yëpp nañ jënd ay contrat 99 ans nañ def ci port yëpp fi ma nekk Italie jënd nañ fa ñaari port de Trieste lu ma la wax nii boo ko dundee ci internet bi nga ko Allemagne jënd nañ port Hambourg port bi nga xam ne stratégique la historique la depuis les nazis boo demee Angleterre lu ci mel ni Birmingham jënd nañ ko boo demee Belgique lu ci mel ni Anvers nga xam ne économie pays bi yëpp mu ngi tourné ci port d'Anvers chinois yi jënd nañ ko parce qu'ils sont en train de préparer la route de la soie ah léegi te route de la soie boobu fu mu ne nii Europe bu ko Russie jàppee fee Chine jàpp ko fee fan la jëm. baal ma doguma la mais xam nga Chine kii Russie fan yële ci jamono yee ci ginnaaw ñu ngi ubbi li ñu tuddee la route maritime du nord. nga xamante ne moom mooy contourner arctique bi. dafay réduire trajet wu bateau yi au lieu de 45 jours léegi 30 jours la ñuy def. nga xam ne réduire nañ ko de 15 jours. loolu c'est un point stratégique boo xamante ne Chine am na ko ak Russie te daf ci devancer américains yi ak occidentaux yi maanaam ñi nga xamante ne dañuy topp les médias de grand chemin yi comme ni ma leen di tuddee médias mensonges yi nga xam ne dañ leen di gëmloo ne Amérique ak Occident ñooy centre du monde. loolu dafa obsolète jamono ji. dafa am yeneen données yu am yoo xamante ne fi mu toll nii kenn ku nekk ci ñoom nu muy def ba dàllam bi du dagg mu dox ci naaj bi lay wut waaye nu muy def ba sauvé wu en quelque sorte maanaam Europe boo xoolee déjà ñoom dañoo am problème démographique. À un moment donné de l'histoire, à côté 1920, Europe était plus de 30%, Occident de façon générale, ils étaient 30% de la population mondiale. Taïdi, Occident, Europe et Amérique, ils font que 12% de la population mondiale. Donc, il y a un problème démographique catastrophique. Europe, beaucoup de 12%, Europe représente environ 6%, 6,7%. Amérique ak Canada boo leen boolante ñu nekk 5 et quelques yi donc démographiquement dans l'avenir te ñoom ñëpp boo leen déggee sax dañuy tuddee seen bopp le vieux continent. c'est des populations vieillissantes ñoom ñëpp dañu màgget. moo tax moom laa doon expliquer ça yow moom tey moom daa mel ni da ngay xam naa boo demee da ngaa pettaaw lu ma doon wax yëpp balaa ngay ndax sànq ñoo ngi doon wax ci affaire organisation internationale de la migration. bu Ndioro Ndiaye ak Abdou Diouf tëggoon sur leur réunion là des francs-maçons à Strasbourg boobu ñu ngi doon wax ci lépp li nga xam ne moo nekkoon remplacement du Lacoderme maanaam tey ji indi population bi nga xam dañuy indi benn main d'œuvre parce que wàññi tamit salaire bi tu vois te loolu ci immigration clandestine lañ ko yaakaare moo tax gis nga année yëpp ba Libye yàqoo ba léegi ñaata millions de clandestins ñoo dugg biir Europe Cheikh Baye. et pourtant moo tax boo seetloo seen yenn candidats yi nekk France suñu toll nii thème yi ñuy kii bokk na ci le grand remplacement comme ni ko Éric Zemmour di waxee toujours le grand remplacement maanaam Europe dafa am ay lacunes yoo xamante ne mënu ko combler benn mooy Europe problème démographique ñaareel bi mooy problème énergétique réew yi am ressource naturelle ci Europe dañ leen di compter ci baaraam ay Norvège la yenn réew bu dul loolu ñoom ñëpp kenn amul ci ressource naturelle non donc dañ koy wuti feneen te fi mu toll nii dañu toll ci àdduna boo xamante ne dafa am ñeneen ñu gën a soxla maanaam ki nga koy wuti ci moom moo la ko gën a soxla la preuve waaw da koy téye wala mu gis client bu la dàq fay mu jaay ko la preuve mooy Biden ak Johnson bi ñu demee wax ak Qatar yi ak saoudiens yi pour ñu def ñu produire plus de gaz pour alternative au gaz russe dañ ne leen mais mënuñu ko parce que dañu am ay clients Asie Chine ak nangam donc mënuñu produire plus que li ñuy produire et donc fi mu toll nii Europe dafa nekk ci problème énergétique boobu nga xamante ne moom mooy doxal 80% de son industrie te bu énergie bi amee problème industrie bi am problème économie réew mi daanu ñetteel bi mooy problème sécuritaire Europe en réalité amul armée bu taxaw ñaari armée ñoo fa nekk mooy France ak Angleterre. France ñoom ci seen bopp amul armée France ñoom ci seen bopp seen chef d'état-major général bi moo reconnaître explicitement que ne
la France ne peut pas faire une guerre à deux fronts maanaam tey jii bu ñu attaqué woon France ci deux fronts mënut a def guerre. mënuñu ko. te mënuñu maanaam amuñu munition seen sous chef d'état-major général bi wax na ne France amul munition bu ko mën a tenir 2 semaines. parce que seen munitions yi dañ koy jënd donc ils ne fabriquent même pas leur munition. tandis que. ñoom ils sont plus sur les armes de guerre lu ci mel ni ay nu mu tuddati ay avions de chasse yi nga xam ne c'est des avions redoutables mais le problème mooy li nga wax rek mënuñu def deux fronts. mais loolu sax dañ ciy am problème parce que tey jii France benn avion de kii la am benn avion de 5e génération la am wala 4e génération mooy Rafale. yeneen avion bi ay avion 3e 2e génération la. te Rafale bi fi mu toll nii il peine à trouver des clients la preuve mooy Allemagne dañ ne dañuy yokk seen budget militaire de plus de 100 ba mu yegg 100 milliards mais bu ñuy commandé avion fu ñu jëm F-35 américain bi lañ commandé bàyyi fi Rafale bi nga xamante ne mooy Rafale français européen. Belgique bi ñuy commandé ay F-35 la ñu commandé. donc Rafale fi mu toll nii kan moo koy commandé ci Europe mooy des pays pauvres yu mel ni Grèce. ak yu mel noonu. donc ils ont un problème seen Eurofighter bi ñu tegoon projet bu démodé la boo xam ne amul benn kii. ñaareel bi mooy problème sécuritaire boobu dafa am yeneen yu ci yokk mooy immigration li mu leen di jural comme fitna ak décadence moo ëpp li mu leen di jural comme njëriñ parce que bu njëkk ba Europe ak Amérique ils étaient le centre du monde am université yi gën a prestigieuse étudiants yeeg tet yi ñëpp di fa dem di jàngi mais tey gis nañ ne ay étudiants yu brillants dañuy génnee Chine dañuy génnee Malaisie dañuy génnee Japon au détriment de l'Europe et au grand perdant des États-Unis. donc ça aussi mu ngi nekk di jouer rôle bu rëy ci kii bi tey tamit dafa am ay domaines yoo xamante ne dañ leen di dépensé bu yàgg. premièrement bu dee ci domaine armement la ak militaire le domaine cybernétique dépassé nañ li ci chinois yeeg iranien yi ak russe yi liñ ci mën tey ji européens yi mënuñ ko ci parce que buñ demee ba parti yi gën a rëy ci États-Unis wala élection américaine ñi mën koo pirater mën koo manipuler à distance c'est que amatul sécurité. Maison Blanche buñ demee ba seen site bi ñu koy pirater c'est que sécurité n'existe plus. non. ñaareel bi mooy ci armement hypersonique yi Russie dépassé na ci Amérique de 15 années pour Amérique dab ko fi mu toll nii bu ñu raccourci 10 ans la ñuy am pour dab Russie ci armement hypersonique ñu ngi def ay test mais test yëpp dafay échoué. ñetteel bi mooy robotisation nga xam ne foofu la àdduna bi jëm avec la 5G robotisation bi ñu nekkee nga xam ne même armement yi ak avion furtif yi dañ koy robotiser. Chine ak Russie dañ leen cee dépassé bu yàgg parce que bu yàggul Chine posé na benn rover ci la face cachée de la Lune nga xam ne kenn mësu ko def américains yi seen boobu defuñ ko. effectivement. kon dépassé nañ leen bu yàgg. juróomeel bi mooy la course à l'espace. nga xam ne ñëpp moom la ñuy kii tey ñu mel ni ñoom SpaceX ñoom nu mu tuddati waa ji Elon Musk. ak ñoom Jeff Bezos mais Europe ak Occident amuñu tey jii seen ay cosmodrome yuy mën a envoyer seeni satellite cosmodrome Roscosmos bu Russie la ñuy utiliser moo tax tey jii bi ñu tegee sanction yi Poutine ne leen man tamit sanctionné naa leen ci côté boobu seen satellite yi benn demul effectivement dëgg la liir naa ko loolu tamit effectivement kon cette Europe là n'a plus d'avenir en réalité moo tax boo xoolee thème yi ñuy développé pour soulager seen bopp wala se protéger rek mooy racisme islamisme djihadisme après nag ñu jël see yenn béribe galas yi nekk Afrique jàppee leen comme seeni jaam di leen def loolu leen neex di tirer seeni ressources yi di ko jëfandikoo ndax bu dee Amérique la ñoom au moins am nañu ay réserve yoo xamante ne mën na leen a protéger moo xam ci wàllu énergie moo même si que ne gaz bi du meilleure qualité comme le gaz russe ndax ñoom gaz de schiste la ñu yor loolu tamit seen gaz de schiste bi ak seen pétrole de schiste bi moo gën a bon non seulement écologiquement mais aussi pour nga defar ko moo gën a jafe te boo koy defar itam gaz bi dafay nekk gaz naturel liquéfié il faut ñu vaporiser waat ko encore pour mu mën a nekk utilisable et en ce moment il sera hors de transformation bu bari lay laaj et il sera hors de prix balaa muy accessible à l'utilisation alors que
gaz Russie bi da ngay ubbi sa robinet mu ñëw day ubbi ay pipeline ñi kay yàlla da leen beral loxo ñii. donc fi mu toll nii maanaam géopolitique wala géostratégie bi dessiné wu mooy le Moyen-Orient nga xam ne américains yi dañu commencé woon di am ak ñoom ay couac boo fàttali ko Biden bi mu ñëwee def ne système de défense anti-aérien bi mu tegoon Arabie Saoudite da ko fay génnee mu commencé di ko fa jëlee ñaareel bi mooy commande yi waa Émirats defoon ci F-35 yi nga xam ne 50 F-35 la ñu commandé woon Biden annulé wala suspendre commande boobu ne leen duñu ci bokk ci programme bi Turquie ñoom itamit commandé woon nañu ay système de défense anti-aérien Patriot ak F-35 Trump bañ leen ko livré ba mujj gi S-400 bu Russie lañ mujjee jënd système de défense anti-aérien bi léegi nag sagam ñoom dindi nañ seen système de défense yi ci Arabie Saoudite ba tax na outil yu Yémen yi ñu ngi mën a attaquer Arabie Saoudite tey rek gis nga dóor nañ leen ay bombe ci seen ay points stratégiques parce que Yéménite ils ont renversé la tendance les outils là te outils yooyu saa seen arme ñu yor ak arme yi Salif Sadio yor ñoo yemoon de. mais léegi ay drone la ñuy yor laa la wax léegi ay drone la ñuy yor ak ay missile balistique. billahi wallahi te loolu laa doon wax sànq nee naa Macky Sall jël na ci suñu soldat yóbbu leen foofu ñu dem guerre rey fa ay nit te kenn waxu. xoolal loolu. mais yooyu yëpp c'est des crimes de guerre. mais tey ji Arabie Saoudite loolu moo tax moom tamit mu xaw a mere Amérique te il se rapproche de plus en plus ci Russie ak Chine. donc li ma doon wax mooy géostratégie bi destiné wu mooy tout le Moyen-Orient dafay aligné wu ci euro-asiatique mooy Russie principalement ak Chine. Asie centrale bi pays yi fa nekk pro-américain kas néew lu mel ni Ouzbékistan lu mel ni ñoom Bangladesh ñoom tamit ils vont se rallier à la Chine et à la Russie. Parce que ils pourront pas s'en passer. Les deux mastodontes de l'Asie muy Chine ak Inde ñoom déjà dañuy am seen autonomie bopp faale wuñu américains yi nawloo wuñu leen faale wuñu occidentaux yi ndax tey jii boo jëlee économie ci en parité de pouvoir d'achat Chine mooy première puissance américains ils sont derrière les Chinois donc dafay dessiné wu que ne Ukraine buñ paree ci guerre bi de deux choses l'une soit dañ koy fédéraliser mu nekk un état fédéral avec benn pouvoir central bu affaibli benn partie bi de l'est au sud mu nekk pro Moscou de l'ouest nekk pro occidental wala Russie Poutine dem ba jeex teg loxoom ci Ukraine et loolu man wax dëgg yàlla yaakaaruma ko parce que dina xaw a métti trop et dina jafe que ne loolu bokk na ci ay plan wam bu boobaa américains yi ak occidentaux yi ils seront obligés de laisser Poutine faire comme niñ ko defee en Syrie mais loolu je pense que c'est parce que Poutine moom ñëwul pour impérialiser wala moom lu mu lan lay bañ mooy frontière am buggul foofu ay laboratoire buggul foofu ay nazi buggul ñuy rey population moom loolu rek la wax il veut pas tout ça bu loolu yëpp jógee foofu Ukraine mën naa nekk ci li ko neex mais Poutine il a été très clair bu lii yëpp weesoo drogué yi nekk ci dëkk bi yëpp da leen di jàpp te bu wax loolu il a dit non daf ko wax dugaloon naa kii bi dugaloon naa. si mais xam nga moom les têtes brûlées la leen woowee sax. waaw mais xam nga wax jooju c'est tellement important ci nga xam ne ci ku jàng géopolitique pas sama genre yi boobu Zelensky lay waxal de. il va nee na je vais les traquer. nazi yëpp dinaa leen jàpp dinaa dénazifier dëkk bi et je vais traquer tous les corrompus drogués la wax Zelensky c'est un cocaïnomane c'est un gars mais il utilise de la cocaïne parce que même hier boo ko dégg ba muy wax nga gis ko muy nooyi ñi ngan yooyu di wax ak bëtam yooyu da ngay gis le gars il est lucide seulement parce qu'il a pris quelque chose c'est des sataniques c'est des pervers tu vois c'est des gens yi nga xam ne gis nga Hunter Biden Cheikh Baye xaw ma ndax jot nga ci vidéo xaw ma dugal naa ci suñu groupe bi Hunter Biden dafa nekk nga xam ne il a investi des millions d'euros à travers son père à travers des projets sur le pétrole ukrainien Hunter Biden boobu c'est un fumeur de crack dafa amoon benn ordinateur bu mu yoroon mu nekkoon ci ay xaw ma dafa nekkoon ci extase xaw ma mu doon def daal ba fàtte ordinateur boobu am benn waay bu ko récupéré il savait même pas que ne laptop boobu boo duggee ci internet mu ngi toj dëkk bi instant yi xamul woon ne sax
doomu Biden moom laptop boobu. laptop bi y a des emails waxuma sax email mais image yu nekk foofu moo gën a garaaw fuuf y a des images yi nga xam ne moo ngi seex ay mineur am na image yoo xam ne mu ngi yor crack di ko tux nekk ci néeg bi def taatu neen moo beneen gel vidéo dugal naa ko seen suñu telegram Cheikh Baye bu nekkee gisoo ko dinaa ko xool après dinaa ko xool waaw donc pour te dire que ne gis nga affaire Ukraine bi buñ ci jógee di nga gis ay mandat d'arrêt yu dul jeex di xaat non mais adduna bi dafay changer radicalement et que Poutine ku baax ci adduna bi la ku baax ci adduna bi te li muy def nii dafa am lu bare bari lu mu révélé ndax xam nga yow sans doute xam nga ko église orthodoxe kii kon asafurla nu ñu koy waxee jaamukaay juif yi kii bi la nu mu tuddati pas kii bi damay fàtte synagogue maanaam waaw synagogue yi gën a rëy ci Europe Ukraine la nekk synagogue juif yi gën a rëy ci Europe Ukraine la nekk donc Ukraine c'est un pays boo xamante ne dafa am ay juif yu ancré wu ci seen biir moo tax stratégiquement dafa nekk pays bu extraordinaire am solo léegi nag ñi am xel ñëpp dañ ciy prêter attention mais Poutine ce qu'il va faire moom il l'a dit depuis des années yaakaar naa 2004 la ko commencé woon di wax nee na leen Union soviétique bu fekkee moom la benn déclaration bu sew la ci def képp ku regretté wul Union soviétique amoo xol képp ku koy xalaata delloo si waat amoo xel loolu c'est clair et ça montre que le gars amul prétention wul construire ay Union soviétique ak ay zone d'influence ak ay nangam ak nangam mais dafa am benn vision stratégique boo xamante ne c'est à long terme pour son peuple et pour la sécurité de son peuple te loolu ñëpp war nañ koo am et pourquoi tey jii vision stratégique boobu moo ko may ci budget bu néew bi ñu koy waxee toujours 61 milliards de dollars ci budget armement am mais il arrive à faire des choses yoo xamante ne ñi am ay centaines de milliards de dollars mënuñ koo def ci efficacité tey jii Russie moom mooy le seul pays au monde boo xamante ne mu ngi ci 2 fronts yu chaud yoo xamante ne mu ngi ciy guerre benn bi depuis des années benn bi depuis 1 mois te épuisé wul mooy mu ngi Syrie mu ngi Ukraine te épuisé wul Syrie il fait plus de 70 sorties aériennes par jour depuis 2000 xaw ma lan 2016 xaw ma 2017 ba léegi épuisé wul billahi donc c'est pas 1 mois à l'Ukraine qui va l'épuiser bu Bachar el-Assad nekkee fu mu nekk ba léegi Russie moo tax bu dul woon loolu gars yi lekk bu yàgg ñaareel bi mooy sànq waa ji ma doon waxat ci bëccëg daf ma doon kii neen ma Amérique dañoo am ay porte-avions donc c'est eux qui nu mu tuddati ñoom ñooy protéger océans yi ñoom ñoo koy contrôler ma ne ko c'est pas ça ma ne ko àdduna bi dafa dépassé foofu noonu gis nga Amérique seen 700 et quelques milliards de dollars yi ñu jël def ko budget armement yëpp ma ne ko yàq la gâchis la ci jamono ji mu ne ma lu tax nga wax loolu ma ne ko Poutine dafa wax ne bi problème sécuritaire bi posé woo il va prendre des décisions technico-militaires bu doon jamono yu njëkkee la konoon dañuy xalaat mu jël ay missiles yóbbu ko Cuba wala mu yóbbu ko Venezuela wala nanga ma ne ko pourquoi il ne l'a pas fait te pourtant mënoon na ko def ma ne ko il ne l'a pas fait parce que jamono ji dafa am lu ñuy tuddee ay missiles intercontinental ak ay missiles hypersoniques nga xam ne jamono jooju amul woon ay 1962 amul woon mais léegi dafa am da ngay am sa porte-avions boo defaree ay centaines et des centaines de milliards mu dóoral la ci ñaari missile Kinjal wala ñaari missile Zircon kuule ko avion bi nga perte. stratégie ukrainien yi noonu lañ leen rey seen soldats yi ils ont perdu plus de. mais stratégiquement le gars il est extraordinaire maanaam da ngay am porte-avions buy jar disons benn 50 milliards de dollars. il le coule avec 2 missiles benn bu nekk $500,000 lay jar $1 million mu coule 50 milliards de dollars. te loolu façon stratégie boobu moom la yàgg comprendre moo tax fi mu toll nii moom il se dit que la Russie n'a même pas besoin de porte-avions boo tax benn porte-avions bi mu am. non moom ay killer moom mooy seen sous-marin seen sous-marin super sophistiqué amiral Koznitskov muy seen porte-avions bi mu ngi nekk en panne depuis quelque temps ba léegi il ne se soucie même pas ci réparer ko wala defar ko parce que gis na ni amul solo ndax da ngay am sa porte-avions bu nekk fële ci large de Indochine moom mu nekk ci Russie dóor la benn missile intercontinental hypersonique balaa ngay xef mu daaneel porte-avions bi ñaareel bi seen sous-marin yi nga xamante ne mën na ñëw ba ci large côte yi te doo ko gis ay sous-marin fictif la yow
effectivement am na lu ma te seetaan lu bon dem. missile yi mu yor jamono ji amul ku ko am ci àdduna bi ba li ñuy tuddee drone sous-marin moom moo ko fi njëkk a am mooy seen torpille boobu nga xam ne gars yi ñu ngi koy tuddee torpille yowmal xiyaam xam ne tsunami lay créer boo xamante ne lay créer day def genre benn courant bi nga xam ne day def vibration xaw ma nu am na benn terme scientifique bu ñu koy waxee boo xam ne tsunami boobu vague yi bu ñu ñëwee mooy yooyu doon am Sri Lanka da ngay jékki-jékki ay vague yu tëb sa kaw. et 120 mètres d'eau lay doon 120 mètres tu imagines 120 mètres 120 mètres d'eau maanaam day couler ay immeuble te ba pare bépp place buñ ko dóor dafay effacer bépp trace de vie durant des générations et des générations. xam nga Trump dama doon wër Trump pour jéem a xool ndax Trump ak Russie ak Poutine dañoo ànd mais maa ngi gis ci coupe du monde 98 Trump mu ngi yoroon bal bi nga xam Trump moo xaw ma lu mu jotee États-Unis ak coupe du monde. mu jël balu 2018 bi 2018 bi jël bal bi jox ko Poutine. image boobu c'est très symbolique def ni la xam for the big man mu ngi woowee Poutine big man. non mais wax na leen bi crise bi commencé sax laaj nañ ko mu ne leen Poutine il n'est pas idiot il est intelligent mais dirigeant européen ñoom ñoo dof. ñoo con loolu tamit moom laa wax Cheikh Baye nee naa leen man lu gars yi yu bëri wax dëgg yàlla te yàlla rek tax lu gars yi du bëri lu génnee France 24 yu ci bëri man 98% postes yu may def c'est des postes fiables mais le problème mooy je suis sénégalais je suis noir nit ku ñuul day xeeb mbokkam mais man poste yu may génne bu ma ko doon def ci français am na ñu bëri ñoo xam ne duñ ko génne parce que ils sont malhonnêtes mais man jàpp naa ne Poutine ak Trump ñoo ànd. mais yàlla xam na ne man Trump au début dama ko contrôle mais après boo jàngataatee mbir da ngay gis ne moom mooy président bi gën ci président américain en tout cas ci temps moderne yi. yow Cheikh Baye wax ma ci Trump boobu diabolisation boobu gars yi doon def ci Facebook man je suis constant ci loolu man dama yàgg jàpp ne Trump fu mu ne nii il est contre ces gars là te Poutine nii fu mu ne nii mooy allié am. dafa am lu ñuy tuddee le deep state américain mooy état profond. état profond boobu ñu ko yor mooy lobby militaro industriel yi ak lobby LGBT yi ak lobby financier yi ñoom ñoo ko yor. mooy oligarque donc mooy oligarque yi ñoom ñooy fal président bu leen neex ñoom ñooy parrainé ku leen neex ñu fexe ba fal ko Macron mi ñoom ñoo ko parrainé parce que il était le candidat des financiers nangam ak nangam. de Rothschild wax nañ ko fi sànq dëgg yàlla. ñaareel bi Biden mi ñoom ñoo ko financé boo xoolee Trump niñ ko xeexee ba mu daanu Trump en réalité mën nga wax ne liñ ko def coup d'état la. coup d'état la parce que coup d'état weesuwul. yow nga nekk candidat nekk président en exercice. sa compte bu am compte Twitter bu am 80 et quelques millions d'abonnés ñi tëjal la compte bu suspendre ko nga ba maanaam xañ la fépp foo mën a waxee. ku wax ci Trump ñu tëjaale la. Trump da daan def discours sax ñu couper discours bi duñ ko jàllale en direct. wallahi la et c'est exactement ce qu'ils sont en train de faire actuellement avec Poutine. tëj ay chaîne télé ak ay Sputnik ak ay RT ak nangam ak nangam fi mu toll nii discours Poutine pour nga gis ko fu muy jàll dafay jafe xanaa nga am ay canaux rek comme yi nga am yow ak ñu yeneen gars yi xam fi ngay jaar ba am kiyam donc non seulement coup d'état médiatique boobu nga xam ne dafa dem ba réseaux sociaux yi ak chef d'entreprise yi nga xamante ne ils sont censés être neutres mais ñoom Mark Zuckerberg ak ñoom ñëpp dañ cee bokk donc c'est un complot ourdi contre lui. effectivement moo tax mu def réseau social boppam bu mu tuddee Truth. ñaareel bi mooy seen recomptage de voix yi ñu def ci vote électronique bi nga xam ne foofu la maguy bi gën a rëy jaar ndax comment ça peut se faire que Trump moo jiitu woon à 46% Biden nekk 32 xawma pour cent guddi gi mais rek vote électronique bi guddi gi mu ne Biden jiitu na Trump ñu ci ginnaaw it doesn't make sense te xoolal ci ñaari wala ñetti état lañ wax Pennsylvanie ak Michigan ak xawma fan effectivement bi ñuy recompté waat voix yi dañoo jël ay xànk ay kii teg ko placard teg ko ci vitre yi pour que gars yi bañ a gis li ñuy def ci biir. effectivement. parce que Trump ne les arrangeait pas. gis nga Biden jour bi ñu annoncé ne moom moo gagné ay drapeau LGBT arc-en-ciel ñoo doon flotté buntu Maison Blanche man ci laa pare ci waa ji ba set wecc
waaw. et Trump il était contre eux. Trump média mensonge yi ñoom CNN dañ daan wax naan leen teg leen micro bi fake news ñoom ñëpp fake news la leen daan woowee. fake news. et malheureusement ñoom ñoo nekk fi mu toll nii di diaboliser Poutine comme ni ñu daan diaboliser Trump moo tax boo xoolee dañ ko doon jéem mettre tout le temps en rapport avec Poutine naan dafa am ay documents yu compromettant ci moom nangam ak nangam. Poutine moo ko fal ñoom ñoo manipuler élection yi. mais tey dégg naa tey xaw ma barki démb nu mu tuddati waay Hillary Clinton dañ ko porte plainte ci affaire Russie boobu nga wax noonu. ah oui. waaye tey dañ ko porte plainte tey kii moo ko Trump moo ko porte plainte maa ngi gis ñu rédigé kii bi avocat am bi Rudy Giuliani moo ko bind. donc man Ukraine bi guerre bi jeexagul de Cheikh Baye guerre bi après diplomatique lay dem. xaajagul ça ne fait commencer. waaw te ñoom li ñu xamul mooy Poutine dafa yàgg préparé depuis 22 ans mu ngi koy préparé. ah ouais il savait que tôt ou tard. ah ouais moom 2013 la génn ci dollar 2013 moom laa doon expliqué sànq la Russie a 130 milliards de dollars valeur or bokk na ci 5 réserve d'or ba pare yow nga am pétrole nga jël sa or di jënd rek fo man defe naa looloo taxoon Russie ñëw Centrafrique ak Mali waaye nag wóoruma. Russie actuellement def coopération gagnant-gagnant. waaw Russie actuellement moom mooy 3e pays bi ëpp réserve ci àdduna bi moo xam réserve en devise et réserve en or mooy 3e pays ci àdduna bi. voilà ñaareel bi mooy beneen allié muy Chine mooy pays bi ëpp lu mu détenir ci bon de trésor américain bi te loolu yëpp fi mu toll nii Chine dafay fexe débarrassé wu ak moom jaay ko jënd ko or denc. te boo xoolee Russie peut-être li nga wax ci Centrafrique noonu ak Mali dëgg la man jàpp naa ne Russie baax na Centrafrique baax na Mali. parce que non seulement danañ dem ak benn moralité. malgré que ñoom ñëpp ku nekk sa intérêt lay doxal. ah mais ñoom ñëwuñu pour conquête. mais ñoom ñëwuñu pour conquête. hégémonie lañ bëgg. ñëwuñu tamit pour forcer la seen culture forcer la seen langue forcer la seen civilisation ñoom ils sont pas comme ça. Jambaay ma wala sama xalaat am na moo tax ñoom ñu ñëw Afrique. pour contraster pays occidentaux yi. xam la moo tax. c'est ça. ils savent que fii la ñuy ñëw tibbee. Russie bëggatul ñoom ñu ñëw fii di tibb. ah moo tax gisoo gars yi français génn nañ Mali léegi ñu ngi dem Niger. dinañ leen topp partout maanaam Poutine bu amul woon ci àdduna bi jamono ji konoon li ñuy tuddee le monde unipolaire mooy continuer di am d'ici 100 ans ci kanam. mais mythe bi Poutine njëkk a brisé mooy mythu monde unipolaire indi le monde multipolaire te loolu mu ngi ko def depuis 2006 2007 mooy discours de Munich boobu mu defoon. ne lañ le monde unipolaire bi c'est obsolète jeex na. c'est Sergei Lavrov. tey démb rek fàttaliwaat na ko. mooy c'est le premier ministre russe là. ministre des affaires étrangères. des affaires étrangères astafurlah Sergei Lavrov. voilà nee na leen man je considère que waa jooju il est le meilleur ministre des affaires étrangères de ce monde. il est xoolal. il est excellent moom yàgg na fi c'est un diplomate de toute catégorie wallahi laa. non il est ba pare il est super fin super rusé le gars. moom mu ngi fi woon depuis jamonoy Medvedev mais tu vois que ne yii am na benn France bu jàppoon depuis 2004 moo nekk ci diplomatie russe 2004 ba léegi 17 ans de carrière. il est tellement intelligent tellement expérimenté et maanaam da ngay am régal sooy déglu ay discours il choisit ses mots du balancer benn mot au hasard. et il est très posé. xam nga man démb maa ngi ko doon wax sama benn waaye bu ma doon wax ma ne ko gis nga les Russes quoi qu'on puisse dire c'est des gens extrêmement sérieux et ils ne bluffent pas. non. ma ne ko ku jàng seen histoire des peuples slaves. di nga xam ne c'est une race boo xamante ne ils ne bluffent pas. ils ne mentent pas. bon peut-être rarement. oui ils sont véridiques c'est pas des gens faux quoi. waaw leurs dirigeants là du ñu fen. contrairement aux dirigeants occidentaux nga xam ne bu ñu la waxee 10 wax 9 yëpp ay fen la. Poutine il ne bluffe pas moom il te dit ce qu'il fait et il fait ce qu'il a dit. et c'est des gens extrêmement responsables.
balaa ñuy prononcer benn mot danañ ko calculer peser waat ko balaa muy génn seen làmmiñ yi moo tax chaque mot a son sens ci li ñuy wax ñun nag ñooy nekk fii ci diplomatie de conjugaison et de grammaire S majuscule la ñuy bindee secrétaire général di jaay discours yu neex comme ni ñu français yi jàngal loolu ci ñun la rhétorique yooyu diplomatie de rhétorique comme ni ko benn écrivain daan tuddee la diplomatie de rhétorique mais ñoom ils sont pas dans ça ils sont dans la diplomatie pratique et réelle et xam nga théorie ak pratique bokkul gars yi dañuy théoriser ñi di pratiquer mënta bokk léegi nag enjeu Afrique ci jamono ji parce que Russie n'est pas encore fini avec l'Afrique ndax mu ngi Centrafrique mu ngi Mali mais aussi bul fàtte mu ngi benn côté ci Libye mooy avec Haftar le général Haftar là ouais te ñu ngi doon waaj a dem élection ci décembre bi mu fomm élection yi dina amaat parce que élection yi sax France ñoo ko fomm ndax arrangé wul leen parce que il savait que buñ ko defee Russie moom mooy am mainmise ci réew mi yëpp te Russie bu am mainmise ci Libye mooy signifier ne les États-Unis et Londres ils allaient perdre l'Égypte te buñ perdre Égypte mooy ne perdre nañ Moyen-Orient bi lu dul Israël ouais ñaareel bi Russie bu tegee loxo ci Libye mooy ne Méditerranée bi yëpp mu ngi ci loxoom parce que Libye dafa am ligne directe ak côte européen yi mooy kii Italie ak sa dëkk bi ak Grèce te xam nga diggante boobu noonu c'est riche en ressources naturelles or kii kon pétrole et gaz ci diggante boobu boo fàttali ko printemps dernier Erdogan loolu bokk na ci problème yi mu amoon ak Grèce yi bañ daan ay kii bi ay mooy Chypre turc ak Chypre grec voilà donc Russie bu tegee loxo ci Libye dafay teg loxo ci richesse bi nekk foofu yëpp parce que la flotte russe elle est extrêmement puissante puissance de forme amul benn flotte bu ko mën a dékku donc bu ñëwee installé fa ay base am c'est fini et ñoom léegi loolu la ñuy bañ te déjà am na benn allié bu important ci Afrique mooy Algérie moom man de Cheikh Baye dafa pettaaw suñu live bi balaa moo dugg kii si yàgg naa li ñu wax sànq ba léegi moo tax live bi après dinaa ko dugal mais damay dagg sama partie bu ma nekkoon man kese ndax da ngaa ñëw résumé lépp lu ñu doon wax balaa ngay dugg yàlla xam na ko ñu fi nekk mun nañ koo seede moom nañ wax ba wax ci Algérie léegi yàlla xam na ne Algérie dafay jouer rôle bu am solo te xam nga Algérie boo xoolee moom mooy première armée Afrique effectivement non seulement ci wàllu équipement ci wàllu puissance de feu Algérie rek moom moo am S-400 ci Afrique en missile et ils sont fiers les Algériens c'est comme les Turcs ils sont fiers de leur nation les Algériens c'est comme les Russes ils ne bluffent pas non ils ne bluffent pas ñoom comme ñu bokkul ñaareel bi muy Algérie moom rek mooy pays arabe bu ñemee voté non pour condamner la Russie moom rek moo voté non bien sûr pays arabe yi te loolu rusu ci France faalewu ko bi ñuy def seen commémoration xawma lan guerre d'Algérie bi récemment mais benn dirigeant algérien demul Macron lañ fa bàyyi mu nekk foo di kii comme janax bu ndaw waaw seetaan naa ko dañu gëm seen bopp te fi mu toll nii Russie boo xoolee ni mu commencé di étendre influence am ci Afrique déjà Algérie c'est un allié fiable pour la Russie ñaareel bi sa présence au Mali ne fait aucun doute actuellement sa présence au Centrafrique non plus ñetteel bi aussi sa présence en Libye sera de plus en plus renforcée parce que général Haftar danañ fexe ba mu jël nguur gi wala même bu jëlul nguur gi danañ ut beneen allié boo xam ne dana jël nguur gi bu ko defee ñu teg ci loxo comme niñ tegee loxo ci Syrie alors qu'est-ce qui va le rester mooy importance su sommet bi amoon tey CEDEAO te Maulana demoon fa sur la question malienne la Guinée va se retourner vers la Russie contre la France Burkina Faso aussi mais c'est moins sûr parce que Burkina Bay apparemment ñoom seen xel yi kenn xamul lu ci nekk ils sont un peu xam nga ñoom dañ leen nax parce que ñoom ndeysaan dañoo nekkoon ci problème yu métti ñu jël seen yaakaar def ko ci président bi nekk le président bi c'est le plus grand maçon des autres moom maanaam daal fi nekkoon ñëpp moo leen gënoon doon maçon les Burkinabés sont hystériques parfois dañuy jël comme polonais yi lañ mel dañuy jël ay décisions yoo xam ne tu comprends pas ils veulent une chose et son contraire effectivement donc sommet CEDEAO bi amoon tey boo xoolee Assimi Goïta demul daf ko boycotté ñu ngi wax naan ay visioconférence dafay participer xawma naa leen parce que fi mu toll nii moom il est en coopération avec les Chinois avec les Russes avec les Iraniens donc que CEDEAO bloqué ko suspendre ko embargo ko ou pas moom il s'en fiche royalement
Ouais, effectivement. il va trouver d'autres moyens. Il va trouver. ñaareel bi mooy bi mu suspendre RFI ak France 24 Macron dafa wax ne il va en parler avec Akufo-Addo nga xam ne mooy président Ghana bi nekk président en exercice CEDEAO il va en parler avec lui pour mu xool qu'est-ce qu'il va faire. Donc Macron wax na ak président Ghana bi pour ñu def pression ci Mali pour mu dindi suspension bi mu teg ci France 24 ak RFI ñoom jéem nañu def seeni pression affaire bi jàllul maliens yi faalewuñu leen ñi teg chantage te ne leen léegi bu ngeen teggee suspension bi danañ teggi yenn partie ci embargo yi maliens yi ba tey ñu bañ ñu ne leen loolu question de souveraineté la duñ ko échanger. Alors léegi nag les pays frontaliers du Mali nga xam ne ñu ngi commencé di souffrir ci wàllu embargo yi lu mel ni Sénégal ak yu mel noonu ñoom ñoo am intérêt léegi à ce que ñu lever yenn sanctions yi ñu teg Mali parce que bu dul loolu ñoom ñoo ciy souffrir parce que économie sénégalaise Mali mooy premier partenaire économique du Sénégal plus de presque 500 milliards d'échanges ñaareel bi mooy dund bi commencé naa cher ndawal mu ngi cher fi mu toll nii kilo ndawal daanaka dafay dem presque 4500 5000 te avant ay 3000 nga ko daan amee 3500 te loolu yëpp liñ tëj frontière yi moo ko waral ak yeneen yu bëree bëri kon Sénégal ne peut plus tenir cette pression sur Mali Sénégal ne peut plus tenir like lii tegu ci kawam ci inflation ak ci cherté de la vie ci sanctions yi ñu teg Mali. mais yow am nga yaakaar Russie dox ba dugg biir Sénégal parce que dina métti ne ndax Sénégal Mossad moo fa nekk Mossad moo nekk. non yaakaar israélien ñoo fa nekk ci laa bëgg a ñëw léegi maanaam Sénégal danañ def pression bu ñu mën pour ñu teggi sanctions yi ñu teg Mali loolu benn la mais Russie amul intérêt pour dugg Sénégal benn parce que déjà les Israéliens ñoom ñoo téye wàllu technologie Sénégal yépp waaw télécommunication yi ba atta mais suñu contour courant yi contour ci numérisé yi contour ñu def carte yi mais Israéliens ñoo koy defar effectivement donc tous nos kii de souveraineté tous nos postes de souveraineté sont dans les mains des étrangers soit Israël wala Turquie wala France donc te déjà suñu classe dirigeante bi amuñu xawma du ma wax intelligence parce que je suppose qu'ils sont intelligents mais amuñu réflexe wu diversifier seeni partenaires benn côté rek la ñuy xool mooy côté Occident. Ouais. Alors bu ñu amoon benn réflexe bi diversifier seeni partenaires di am Occident ak Orient konoon dinañ am quelques chances pour mën a am benn souveraineté mais malheureusement ils sont pas prêts pour ça et l'influence russe fi muy gën a continuer woo peut-être mooy Mauritanie la nar a dem parce que à travers Algérie dafa wàcc siwaat Mauritanie te Mauritanie xam nga déjà loolu yanu na maanaam mu ngi commencé di am contentieux ak Sénégal ci seen wàllu OMVS yeeg wàllu gaz beeg wàllu nangam ak nangam donc la Russie va se miser sur Mauritanie plus que sur le Sénégal. Effectivement parce que Mauritanie tamit bu fàtte ne allié wu Algérie la c'est de Mauritanie c'est une république islamique même si c'est incohérent république ak islam mais ñoom ñu tuddee seen bopp. mais xam nga Mauritanie sax bokk na ci ñi njëkk a offrir Mali opportunité ginnaaw yi gars yi tegee ay sanctions tëj frontières yi Mauritanie ne ko boo bëggee ñëwal ñu continuer gën a yokk suñu coopération. proposer ko alternative. et loolu moo nekkoon la meilleure chose parce que à travers Mauritanie Mali dina am accès à la mer bu mu daan am ci Sénégal. malgré que ça sera encore plus long kilométriquement mais après dina am accès. léegi la Russie sa stratégie c'est Algérie Mauritanie Mali Centrafrique peut-être ak Tchad parce que Tchad aussi avec ce jeune là bi fa gars yi teg tôt ou tard ils vont le déboulonner wala ils vont le retourner les gens vont le retourner nañ ko rey de lañ na rey ñu rey comme ñu def bàyyi direct donc axe Tchad wala axe Centrafrique Libye Mauritanie Algérie Mali peut-être Tchad nga boole ko ci ak Niger n'est-ce pas ñoom ñoo ngi Niger déjà non français yi ñoo nekk Niger mais Russe déggoon na compagnie Wagner ñu ngi Niger. Ouais. Mais bon xam naa même bu ñu fa nekkee ça sera extrêmement difficile parce que déjà Niger li mu am comme ressource mooy uranium
te Russie ñoo leen ëppale uranium ndax Russie moom mooy premier exportateur mondial d'uranium enrichi nga xam ne même États-Unis 40% ci seen uranium enrichi bi ñuy utiliser ci seen centrale nucléaire Russie lay jógee. Russie lay jógee effectivement. La Russie n'a pas besoin d'uranium du Niger. France moom moo soxla uranium du Niger bi ndax moom lay alimenter ay centrale nucléaire am. te en quelque sorte Niger c'est un pays extrêmement pauvre à part l'uranium Niger amoo leneen loo fi mën a am c'est un pays désertique c'est un pays voilà. Il y a la famine, sécheresse. waaw yaakaar naa su ma juumulee Russie ak Chine seen stratégie ci Afrique de l'Ouest bi bu weesoo Mali ak Guinée Nigéria lay doon ak Ghana. Nigéria ak Ghana parce que dafa am ay pays yoo xamante ne ils seront extrêmement difficiles de contourner wala de reconvertir lu mel ni Côte d'Ivoire Sénégal parce que déjà dafa am ay réalités sociologiques et culturelles yu fa nekk. Qui sont tellement liés avec la France et il sera extrêmement difficile mu ngi mel ni Biélorussie mel ak Russie nga ne da nga koy génne ci jargon russe mënta nekk. mais nag am na ay réew yoo xamante ne pour nga changer leen mën na yomb donc Nigéria déjà économiquement mu ngi commencé di décoller te commencé nañu am ay bañkat ci seen biir li tënk pays francophone yi tënkul ko peut-être dina am accès ci Russie ak Chine te déjà Chine moom mooy premier partenaire économique du Nigéria. Ah ouais. Ghana aussi pareil xëy na seen stratégie foofu la parce que xam nga Russie ci wàllu exportation seen premier produit d'exportation à part le gaz bi ñuy exporter Europe ak pétrole bi mooy armement. donc Russie mooy deuxième pays buy exporter arme ci àdduna bi. te seen armement yi ñëpp a ko soxla. donc bépp réew boo xamante ne te Nigeria problème Boko Haram bi dafa poser énormément de problèmes d'armement ak équipement militaire. donc ils ont Boko besoin Haram moom c'est comme l'ISIS ce sont les Hillary Clinton bokk na ci ñu financer Boko Haram. exactement donc ils sont actuellement en quête d'un fournisseur d'armes bu fiable. sûrement Russie mën na représenter comme alternative di ko fournir ay hélicoptères ak ay munitions ak yu mel noonu et la Chine va assurer le côté économique. Donc, le Nigeria va se tourner vers la Chine et la Russie. Le Ghana aussi, moom amul problème xëy na ay guérilla ay rébellion mais problème économique lay am. déjà allié bi gën a rëy mooy Angleterre. Angleterre fi mu toll nii seen bopp lañ tal avec seen Global Britain bi. mais mën nañu tourner wu vers la Chine économiquement parce que Chine dafa commencé di waxaale pooru Ghana bi mooy foofu ñuy tuddee golfe du Guinée boobu ci suuf noonu yëpp. Chine dafa bëgg a jënd ay port comme ni mu def Europe moom tamit. xaaral ma woon leen ko fii comme que am naa carte bi Cheikh Baye. j'espère que ne dina mën a nekk. attends alors ana gën a sax. voilà mu ngi doon ci wetu Côte d'Ivoire. voilà yow fii ngay wax quoi Takondi Takora di xam. voilà gis nga foofu nag gis nga digg bi nii ba Lagos li ko daggee Porto-Côte. ba Côte d'Ivoire digg bu riche la te ay port ñoo fa nekk yu dense yoo xamante ne suñu économie bi florissant. waaw parce que normalement toute cette zone mooy golfe de Guinée bi yëpp ressource naturelle moo fi nekk Guinée équatoriale fa lay jëlee ressource am yu mu am yëpp pour dominer toute cette zone là tu vois. exactement c'est extrêmement riche ko diggante boobu. te xam nga Accra ci pays kii la côtier la kii région côtière la moom tamit. ouais effectivement. donc Chine dafay am intérêt foofu noonu. avec ses marchandises ak route de la soie bi comme ni mu jëndee portu Allemagne ak portu yenn Europe yi noonu la nar a jëndee portu Afrique yi moom itamit. effectivement. donc stratégiquement je pense que France va conserver la Côte d'Ivoire le Sénégal le Niger. Mais ils ont déjà perdu le Mali. Ils vont perdre la Guinée davantage et ils vont perdre aussi le Mauritanie. allo waaw Cheikh bi maa ngi jégalu de. waaw léegi man de wax dëgg yàlla gis nga lii laay wax xam nga gars yi des fois dañuy def amalgame man ku may defal exposé bu mel nii t'as pas besoin am master pour ma woowee le professeur dañu waxante dëgg léegi gars yi da ngay ñëw ñaa Cheikh Oumar Diagne du président ndax la yàlla mais adduna bi nu muy doxee 2022 ku lay defal exposé bu leer nañ nii du ci dër du ci juum kii boo ko woowul professeur da nga yeb yàlla
léegi man sama xol dafa set tellement que ne affaire yi dama la waxoon sànq nga tànn léegi man ñett yëpp laa lay buux. ndeysaan chef bi lii rëy na de. barki yàlla ñett yëpp laa lay buux. mbokk yi dégg maa ngi ñaan ngeen santal ma ko gërëmal ma ko may na ma li ma gën a bëgg muy livre. non ñett yi dama la koy buux boole la si bu George Orwell bi. donc bu soobee yàlla bu soobee yàlla bu ma gisee GP buy ñëw rek dinaa ko tëmbal man live tey bi moom parti maa ngi gis benn mbokk bu dugg si léegi papi buumi mu ngi papi dafa tardé papi day doog a yeew papi ñu ngi dem gis nga Afrique dañu am enjeu ñun tamit enjeu bu doy waar boo xamante ne mu ñuy gétte mooy enjeu confrérique te tôt ou tard l'embrasement bi nar a am ci confrérie yi la nar a jaar ndax déjà connaître nañ ay problème de sécession de rébellion et essayé nañ luñ mën ça pas passé au Sénégal avec la Casamance au Nigeria avec Biafra ak yu mel noonu yëpp jàllul donc dañuy essayé waat beneen méthode te léegi méthode boobu noonu moom la ñu nekk di déroulé donc il faut qu'on soit extrêmement vigilant mais bii moom dañuy jàpp beneen bés bi nga xam ne dañ ciy def man ak yow li nga xam ne waxtaan spécial mooy nom contre la religion nañ koy def bi nga xam ne dañuy cabaxal ci biir lépp li nga xam ne tarixa la parce que Biafra boobu ngay wax bëgg naa ñu laal ci parce que c'est très important loolu yëpp dañuy jël beneen kii ndax ñun suñu live bi defe naa ne depuis 3 heures de temps ñoo ngi def xamatuma sax ñaata temps la bu mun nañ ma ko wax daanaka ñu ngi ci 3 heures 27 minutes kay tu vois donc live bi man xam naa ne après man bu ma daan def live bu ñu paree dama koy tëj mais bii damay dagg lépp parce que man partie bu ma doon wax yow ba nga ñëwee da nga kaa waxaat moo tax ma ne da nga kaa pettaaw. maanaam waxtaan bi dafa neex lool moom kay macha allah. nii kay mën nañ fi toog di xuus ba 5 heures du matin man maa ngi nii ci 3 heures moins le quart comme ça damay dagg partie bi nga xam ne yow ci nga dugg rek ñu dugal ko. incha allah. ndax amul njëriñ may dugal lépp wax ji day bëri te répétition lay doon mais man lu ma ci ëppaloon solo mooy ma am avis professeur bu mel ni Cheikh Baye mu defal ñu ci waxtaan te lii yëpp c'est quelque chose bi nga xam ne à l'imprévu nañ ko def ndax ñun suñu waxtaan lu ci ëpp live yi ñuy def nii lay demee tout le temps amul conformisme amul dara on s'en fout dañuy ñëw waxtaan mu doon waxtaan boobu ma sañu tuddee ko live ay sottante xalaat la ku nekk jëlee ci dara man tey ji waxtaan bi dama ci jëlee xam-xam bu dul jeex te man ak Cheikh Baye moom ñu lañ dëkkee te nekkul ne damay dégg téléphone ak moom waaye daa fekk ne rek mooy lu koy wax rek ñaar ñu xaw ma lan ñoo mën a ànd ñoo donc man dama kontaan livre bi papi mu ne ma boole la ci Pierre Hilaire ah papi livre bi wax naa ko dama koy jox Cheikh Baye ba pare donc dama ko ci tegal bu George Orwell bi au début dama ne ko mu choisir entre ces 3 mais exposé bi mu ñu defal fii moom archive lay doon Sakina moom bu yeewoo suba xam naa ne instant yi mu ngi nelaw dina ko dugal tamit ci suñu groupe bi incha allah groupe bi nag gars yi dara nekk fa lu dul ay livre PDF ban fa soxla ay affaires yu dañ ko fa doon ko fa fekk li groupe boobu dañ ko ubbi pour ñu mel ni sama genre yi nga xam ne dañoo bëgg di lire dañoo bëgg di comprendre lu xew moom moo tax ñu créer groupe boobu de temps en temps nag dina am ay vidéos yi nga xam ne duñ ko mën a dugal Facebook parce que dañuy bañ ñu censurer dañ koy dugal ci groupe bi mais groupe bi foofu li tax ñu créer ko mooy les livres en PDF tu vois incha allah gars yi guddi na fu mu ne nii suñu waxtaan bi yéen moom yéen a war a ñaanal Cheikh Baye tey ñaanal leen ko ñaanal ko ba mu yëg ko ndax wax dëgg yàlla man kay maa ngi sant di gërëm di ñaanal gars yi waaye di leen dénk xam naa ne ñu ngi ci sax li Ablaye Wade doon wax naa il faut travailler encore travailler toujours travailler man li may dénk mooy il faut lire encore lire beaucoup lire nañ di lire nañ di jàng parce que il faut travailler encore travailler boobu benn devise maçonnique la bi nga xam ne Sénégalais mosuñu koo comprendre c'est maçonnique loolu c'est de l'esclavage pur et dur il faut travailler nañ di jàng lu bëree bëri maanaam buñ jàng pour suñu soppe yi kese waaye baxataa noonu yi dañ leen jàngal pour ñu xam fañ jëm parce que ñoom fiñ jëm nëbbuñ ko bind nañ ko nañ di lire sionisme et mondialisme la tudd mais papi buumi mu ne
am na benn bu bees ok lien wu groupe bi man groupe bi xam-xamle la tudd boo leen tapé ci Telegram bi peut-être di ngeen ko gis xam-xamle groupe bi ñun ñoo ko ubbi woon ñun ñëpp papi bu mi ñun ñëpp ay administrateur nañ Sakina am nag mooy chef bi suñu chef moom ku jigéen la dafa sévère elle a du répondant Sakina Diop donc mooy décider lu nit yi di dugal foofu bu kenn déconné moom moo koy génnee c'est elle qui décide man mii sax des fois mu dugal dara mu ne ma xee génnee ko ma génne ko jàpp sama ñaambur waaw moom elle a du répondant mooy gérer groupe bi mais groupe moo amul solo lu ci amul solo mooy suñu live tey bi ñu bàyyi Cheikh Baye préparé ko incha allah ci weeru koor bi dinañ ci profité sàcc benn jour rek mu ñëw defal ñu waxtaan bu am doole ci nom et les religions incha allah bu boobaa dinañ mën a xuus lépp lu jëm ci talmud waaw dinañ xuus lépp lu jëm ci talmud dinañ xuus lépp lu jëm ci tarixa ak nan la gars yi di defee manipulation de masse pour naxasaale religion yi. mais est-ce que xam naa buñ ci ñëwee dinañ ko leeral est-ce que xam nga talmud yooyu noonu ak kii bokk na ci yu baree bari yu dugg si ci diine l'islam waaye ci suuf bañeeru xadis ñi leen di tuddee ay xadis yonent te fekk ci talmudaat yooyu la jógee loolu bis buñ ci accès dinañ ci wax incha allah. waaw je suis très impatient mais dañ koy denc ba kii bi ñu def ko ci weeru koor gi dañ koy def nag bii moom maa ko promettre ne waxtaan bi moom dinañ ko def ci weeru koor incha allah. incha allah incha allah Cheikh Baye man daal professeur laa bëgg gars yi di la woowee. déedéet maa ngi wax Cheikh Baye rek comme gars yi léegi boo ne professeur ñu ne la jàngee woo France amul. Cheikh Baye yow toi tu fumes les professeurs yi fi yu am master yi tu les fumes parce que yow ni nga maîtriser géopolitique ni nga maîtriser armement c'est des domaines très xam nga information yëpp ah man yàlla daf maa dimbale man awma complexe d'infériorité boobu gars yi am maanaam man nit ko am doctorat wala agrégation man damaa jàpp ne rawoo ma tant que mënoo wax lu ma xamut. effectivement barki alxuraan billahi parce que diplôme bi benn këyit la bu njël imprimé ci ay bind rek décerné la ko bind ci sa bëri ay waaw te xam-xam nekkul ci këyit buñ lay jox ak carton buñ lay jox la preuve mooy kilifa yi ñuy wax Sénégal tey ak ci àdduna bi nga xam ne naan nañu géeju xam-xam ci zaahir ak ci baatin Baye Niass lan mooy criminel non ci zaahir nit ñu baax ñi waaw ok exemple Baye Niass ban diplôme la am Serigne Touba ban diplôme la am Sidi Hadji Malick ban diplôme la am waaw te ñoo gën a pudique ñoo gën a xam dañ ko soxla te ñoo raw ñëpp maanaam oustaz Barham Diop mi Baye Niass jàngal nga xam ne mësta toog ci banc wu école amul benn diplôme universitaire oustaz Barham Diop ay professeur ñooy ñëw ci kanamam di jàng donc am complexe boobu naan ay diwu diplôme sangam la am ngay gis ku fi jàng ba naan am na diplôme sangam dara nekkul ci bopp bi c'est une cervelle vide donc xam-xam daal li imaamul Ghazali waxoon la xam-xam ci dënn lay nekk waaye du nekk ci kayit boo xamante ne dañ koy bind wala ñuy bind ci sa tur di la ko décerner moo tax man moom yàlla dimbale na ma ci côté boobu man bu ma demoon ba am diplôme doctorat sax man bëggoo ñi may ooyee doctorat nañ ma wooyee sama tur rek macha allah li ci nit ku bu am humilité la bëgg a persévérer bëgg a jàng man loolu lay wax tout le temps foo munti toll sa àdduna ngay xale ngay mag da ngaa war di jàng ndax àdduna moom jàng rek a fi am da ngay jàng ba ngay dee waaw boo jàngul nag bul am prétention foog ne yaa mun ñëpp auzu billahi min kalimati ana mais man je faisais 10 heures de lecture par jour léegi laa ko wàññi sax di def ay 8 heures des fois 5 heures de temps man lii dama koo gëm jàng dama koo gëm macha allah moo taxit nag loo jàng lu ne tari ko yow nga li nga fi wax nga fi 2 heures de temps dëroo ci benn parole macha allah Cheikh Baye maa ngi lay sant di la gërëm kontaan naa loolu waxtaan bi neex na lool moom ça c'est high level soobee yàlla na yàlla fay kontaan nañu amiin ñu bokk jërëjëf yow tamit sa taxawaay am na solo yal na yàlla sàmm la barkeel sa dundu barkeel sa njaboot amiin yaa rabbi sàmm ñu ñëpp maa ngi jéggalu bu baax a baax mbokk yëpp di leen nuyu di leen ziar bu baax jërëjëf merci asalaamaaleykum wa rahmatullah voilà gis ngeen waxtaan bi moo ngi nii fu mu nii nag dañ koy dagg papi ziar naa la tey da nga tardé ndax suñu waxtaan bi dafa gudd yaa ngi may expliqué da nga demoon xadara j'espère que tout va bien là-bas mais incha allah dinañ déggante maa ngi ci sa livre bi nag maa ngi lire mais
ak job bi c'est un peu compliqué moo mun di lire lépp yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaar yi nekkoon ci waxtaan bi yëpp waaw Ndiaye Malick tu as été très actif du début à la fin yaa Modou Sarr ak ñeneen ñëpp ñu ci bëri nag mënuma kii waaw Lamine Ewonaay Modou Sarr y en a beaucoup tu vois Cheikh Omar Papi waaye maa leen di siyaar yi ñëpp Lamine Cissé mon ami Mouhamadou Moustapha Ndiaye jaar naa leen Malick Diwa ama bugguma nekk fii di kii mais yéen ñëpp yéen ngi ci biir gars yi ba beneen rek yéen ngeen jëf kontaan na jaajëf ba beneen incha allah